àll bu lëndëm tudd indi buriki bari xëram lool ñu ma yaa ngi suriki foofee la coy yay wax di yuuxuy xaacu làkki faransa sib tongay saak saajo ñu sànni leen ci doj wu tuddi wiir wiir sàmba di wiir wiiri sëriñ bay saf weer Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan faridan wa rahmatan wa baraka nee na keroog jàmmante nag ahlu badar ñuy saafante ñépp rang defi gawar nee na keroog ànd nañu jibriilu mu war ca kaw xay soo mu tey jëmbeelu nee na keroog tuuti badar ja dekki waaye borom garaat ya moo ko tekki. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax waa daara yi ëttu waxtaanee borom Tuuba aji màgg ji borom màggal gi borom lépp ak ñépp ak fépp ki lépp ñépp te kenn leen na ko ki tax ku ne di dara ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def Abdul Apaya ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg ci sunu kanam lool te gën a wér naka noonu di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jimb Fall moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ko ñaanal baax mboolem bunti kër yi Cheikh si ñëpp rek bàyyiwuñu kenn ñoo ngi leen di siyaare bu wér di siyaare sunu jëwrin Serigne Saliou Fall ma faatihul bisri moom la ñu feggool nii di siyaare bu baax nag topp jëwriñ Serigne Ibrahima Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéeyu daara yi ëttu waxtaane borom Tuuba waaye di siyaare bu baax itam mbokki soxna yi bàyyiwuñu kenn di jël ci seenum nuyoo ak seenum siyaar di ko rek ci loxol seen jëwriñ soxna maam Bousso Fall ak soxna Maguette mi ngi ko àndal ak mboolem soxna yi su ko defee kon ñu fas yéenee ñëw ak yéen rek ci jotaay yi ñu baaxoo amal fii ci daara ji nañ ko baaxoo amale ci gaaw bu nekk bu ñu jëlalee benn gaaw def ko ci gaaw ji ci topp mu mel ni dañ ci baaxoo ànd ak Serigne Saliou Fall suñu jëwriñ ak Serigne Mortala ci am alalu borom Touba xam naa dañuy tàmbali ànd ak Serigne Saliou ndax Serigne Mor mel na ni dina dabe si insaal xaddim dafa xaw a am ngànt tuuti rek kon ñu jox Serigne Saliou mu nuyoo Serigne Saliou ñi ngi lay siyaare bu baax di la jox nga nuyu waa daara ji ñu fas yéenee dugg nag ci waxtaan wi. baxda alhamdu wa sukuru cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuuba ji maggi ji wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina mawlana fi tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridati wa habli ilhama wal baraa wa xasili lisaana wala yaraa barke ko tedd ki noo ngi siyaaraat baax a baax waa daara ëttu waxtaane borom Tuuba di sob sunu nuyoo ak sunu siyaara ci Serigne Cheikh Diop Safar ci nuyoo bu matale bi nga xam ne nuyu na ko yaakaar naa sunu nuyoo day dugg ci biirum nuyoom mu jàll ci mbokki daara yëpp di amaan mbégte lool nag ci tawfiix ji nga xam ne defal nañu ko moom borom Tuuba ci bin dajawaatee fii ngir waxtaane jëmmam ji ci biiri mbiram kon noo ngi sant borom Tuuba baax a baax xam naa kon dañuy wàcc kàddu yi di bàyyiwaat sëñ Cheikh su ko defee mu dikk rek ci émission bi. jërëjëf Serigne Saliou su ko defee xam naa moom jataay bi ni nu bëggee mu tëddee ko rek mooy fi ñu daan baaxoo nekk rek waxtaan ci sunu waa ji màggam gi ak yéemem gi ak kennam gi li nga xam ni yëmu ci kenn lam daa wax naan fekkuma ci loxo fekkuma ci àdduna li mu yaatu yaatu lu fi yëngu rek ku baax ki nee na tànk si tul si moo ko yëngal daal di ne ëllëg yow man xiyaam jënu jëm daal ni loxo sa tuuti si ku mu fa séddut da nga diñee da nga fandee te kenn du ko faj kon day mel ni àdduna ak àllaaxira mi ngi ci loxom mooy moomeel yi nga xam ne ci lañ nekkoon ci sunu jotaay yi ci ginnaaw xam le ni lépp rek aji màgg yi te lépp itam mooy borom mi ngi ci ay loxom ba ci ñun bindeef yi ñun jaam mu mel ni nag xam naa ni tey kon dañuy wéyal ci ndax tey dafa tombeek bis boo xam ne da di bis ci ñun murid yi donte bis yëpp nag ku baax ci def na ci lool jar na ku ko xamoon nga di ko màggal waaye rawat naag bisub tey bii nga xam ni day juróom-benn fan ci weeru saxbaan waate Serigne Saliou juróom-benn fan ci weeru saxbaan ñoo ngi xamal murid yëpp ni leen ku baax ci aji màgg ji ci la jóge woon ci liggéey bi ci tukkeem bu màgg boobu yi waaw ak siwaat waaxu Moussa Siri Ndakaaru maam Cheikh Ibra gàttandu ko ak mag ñi maam Cheikh Anta ak nam ci jëfe xam naa ci yooyu la ñuy waxtaan ba maam Cheikh Ibra dalal ko lambinaas bis boobee juróom-benn fan la woon ci weeru saxbaan tey jii juróom-benn fan ci weeru saxbaan moo tax ñu ne kon tey ci loolu rek lan fas yéene waxtaan amul benn feneen fu ñuy ubbiwaat lu dul ñibbisi ku baax ki rek donte
mosoon nañ cee waxtaan danañ ci waxtaan waaye tey nag ñu bëgg ñu waxtaanaat ci ba ñëpp xam ni nag ñibbisi ku baax ki waaw mbir a nga ca kon Serigne Saliou foofu rek lañ bëgg a waxtaanee tey mbokki murid yi ñuy teewlu ñu xam ni kon noonu la demee li tax nag ñu bari léeg-léeg dañuy wax ni li tax kon màggalug Daaru Salaam ñu ne mooy ñibbisi ku baax ki day mat a leeral màggalug Daaru Salaam mooy bi nga xamee ne ku baax ki ñëw na Ndakaaru yëggu moom daanaka dafaa jaar rek daal di agsi Ndar ba wër nag fi mu wër ci dëkk yi ba agsi nag Daaru Salaam bi muy agsi Daaru Salaam nag bis boobee mu agsi Daaru Salaam nag moom la maam Cheikh Anta di màggal waaw waaye bis bi nga xam ne ci la agsee Ndakaaru moom waaw mooy ñibbisi gi boobu moom waaw juróom-benni fan yi sax baan la muy tay kon Serigne Saliou bismillah Xaddim waaw sëñ Cheikh Massa al Xaddim ci maanaam tijji bu am solo boobu kon day mel ne tey jii ñu ngi ci bis bu màgg bis bu rëy di bisub yoonu murit waaye di bisub adduna sépp mboolem koo xam ne rek sa bopp mi ngi jëm kaw say tànk jëm suuf bis bii sa bis la ndax ki demoon te bis bi ba ñëw ba muy liggéeylut murit rek waaye liggéeylut jullit rek waaye mboolem koo xam ne rek mbindeefum yàlla nga Borom Tuubaa nee na liggéey na la ci tukki bi liggéey loo xam ne nee na soo ko yëgoon nee na da nga yëkkati sa bat ca kaw di ko sant ndax waxoon na ne daan ne diggante nit ñi ak jinne yi ak malaayika yi ak mboolem koo xam ne yàlla sàkk na la am na war ci yow ne liggéeyal naa la ci tukki géej gi liggéey goo xam ne soo ko yëgoon te xam ko nee na doo jug ci lu dul di ma sant kon liggéey boobu loolu tax muy wax naan alwaraa rek mu ngi dégg jaw fal faraa lil waraa mislal maharir yi waaw lii kon bikon sarmadan wajjaxal masir ya saa nee na jaw fal faraa lil waraa nee na wajjaxal masir yi nee na yàlla def na ci tukki bii xéewal goo xam ne jaw fal faraa lil waraa mel na ne xéewal jaw fal faraa waaye ñeel mbindee fi lu mel ne mislal maharir yi maanaam jaw fal fara xam nga jaw fal fara day mat a leeral ndax dañu lii kon bi kon sarmadan wajaxal masir yasa jaw fal fara lil waraam jaw fal fara ñu ngi koy misaale ci lu mel ni aw rab boo xam ne dafa boole caf ko yëpp boo ko dee xiwloo yaa ngi xiwloo caf ko yëpp ak lu mel noonu waaye Serigne Saliou bëgg naa nga ñëwal ma ci lan mooy jaw fal fara ci ñun nin ko mën a déggee ak fi ñu ko mën a teg ca dëgg-dëgg nag lan mooy jaw fal fara waaw sëñ Cheikh jaw fal fara comme ni nga ko leerale kenn ku nekk yaa ngi koy leeral na nga ko xalaate waaye jaw fal fara weesuwut Borom Tuubaa romb ko itam jëmmi jaw fal fara mooy Borom Tuubaa ndax lépp mi ngi ci biir Borom Tuubaa te dara génn ko te soo ko xoolee lépp ngay maam loo bëgg ca moom mañ ca biiram caf ko yëpp itam mañ ci jëmmam ja doo ci xàmmee yenn nag kon jaw fal fara Borom Tuubaa lay tekki mooy ki nga xam ne maanaam moo yor aajo yi ñëpp te aajo wut jëm ci kenn te ku bëggati mbir mu nekk ci moom ngay ñu am ko ba doo ko am loolu mooy jaw fal fara mooy ki nga xam ne moo boole lépp te kenn mënu ko ñàkk loolu mooy jaw fal fara kon Borom Tuubaa mooy jaw fal fara mooy xéewal gi nga xam ne xéewal gi daj àddina ak àllaaxira te kenn mënta ñàkk xéewal gi te moom mi yor xéewal gi soxlawul xéewal gi waaye waa waraa rek ko war a jëriñoo moo tax mu ne jaw fal fara waaye lil waraa ñeel mbindee fi daan ne mel na ne mis dal maxaar yi nii lem gu weex gi ñuy wax maxaarit te lem gu amul sax àddina nee na gu ëllëg rek la xew léegi nag kon ñu waaw kon Serigne Saliou loolu leer na nañ maanaam kon mel na ni loolu leer na dama bëggoon bala ñuy jàll mu gën a leer ci jaw fal fara waaye loolu leer na nañ jaw fal fara mooy aji màgg ji mooy ki nga xam ne lépp daje na fa moom lépp lu neex rek ku baax ki lay misaal daf koy misaal waaye dëgg ko lépp lu neex ku baax ki lay misaal lépp lu gën ku baax ki lay misaal moo tax jaw fal fara dëgg nag mooy aji màgg ji soo ko mosee mos nga lépp lu neex waaw mucc nga àdduna ak alaaxira te day mel ni nag loolu yëpp mooy liggéeyam bii mu dem liggéeyi woon waaw dañu woon toog leen ma liggéeyi ñëw ngeen añ dégg nga maam kon ñun moom moo dem liggéeyi waaye bi mu ñëw ñun ñooy jariñ ñooy xewlu dégg nga daan ni woon sama diggante ak nasaraan si walub dégéej la dana mokk dana tiis te ju tànqal kenn waaw dem na ba ñëw xat dëmmut dégg nga te lépp jag na lam doon taxaw na ñoom lan ni woon du taxaw na te maanaam li ku baax ki doon taxaw na dégg nga te ñoom lan doon taxawal daanu na waaw loolu laa bëgg a wax nga xam ni ko te xat dëmmut ndax sëriñ bi dañuy woon sama diggante ak ñoom walub digéej
waa walub dëgg la dana tis dana mokk te du tànqal kenn demam boobu nag mu dem ànd ak nasaraan si juróom-ñaari at yu teg as lëf dellu siwaat juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer dellu siwaat ak coono ya mu jànkoonteel ak lépp bisub tey bii nag la dellu siwaatoon ci réew mi juróom benn fan ci weeru Saxbaan kon su ko réew mi xamoon dëgg-dëgg tey jii nii waaw tey jii waroon naa nekk feet gu rëy ci réew mi waaw donte moom nag waaw donte wóote naag 18 safar nag loolu danañ ci ñëw yëfi boppama loolu yëfi boppama waaye ñun ñëw gi ku baax ki ñëw ni cëpp ci réew mi jógewaat ci tukki ba loolu laneen la suñu séeréer waaw loolu bis bu mag la ci mbindeef yi waaye rawatina nun murid yi nga xam ne dañ ci am xaas ndax sëñ Cheikh maanaam bisub tey bii di juróom benn fan ci weeru Saxbaan bis bii ci la borom Tuubaa daj gee jéngi yi bis bii ci la borom Tuubaa yullee ngëneel yi bis bii la borom Tuubaa dàq lor mu dem waaye bis bii itam la borom Tuubaa ñot di njëriñ mu ñëw ci bis bii la ko defee waaye bis bii nii sëñ Cheikh ci la texeel mboolem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sawara bis bii la woon bis bii mooy bis bi nga xam ne waa Sénégal ci la leen borom Tuubaa ràmmee fii bi mooy bis bii te loolu doo ko bind xam nga bis bii soo demee ca wala xadd karam naa bani aadama nga xam ne aaya boobu mooy ci aaya bi nga xam ne moom la yàlla wax naan ci maanaam damaa teral doomu aadama wala xadd karam naa bani aadama maa amalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila xam nga loolu la wax ca aaya boobu yi nga xam ne ci la tënk xës dëgg rom naa sukkuure la si bil kaafi wajjatu ci li man takrimuhu baana fii sahri mawlidi man fil bahri rabbaana xam nga ca lay waxee bayitam woowa mooy bayitam ijaxal rujuhi ilaa xaw mi saxadatana wal tak fi naa yawma jamhil xalqi niiraana xam nga loola nag bis bii la woon muy juróom benn fan ci weeru Saxbaan muy tey jii it di juróom benn fan ci weeru Saxbaan di bisub gaaw sëñ Cheikh kon day mel ne bis bii la waxoon ne sama ñibbi sa réew ma na doon texeeg waa réew ma waaye itam na doon muccub mboolem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam na doon seenu mucc ëllëg ma xam mooy yow ma jamhil xalqi niraana foofa sax jamhil xalqi la wax mboolem mbindeef lu yàlla bind rek te yàlla ci diggante nit ak jinne nga xam ne ñoom ñoo war dem sawara waaye ñoom itam ñoo war dem àjjana ndax diggante nit ak jinne la yàlla teg mais yéen kat laa bëgg ngeen jaamu ma ci diggante ñaari ñoo ngi suñu tuwaa dane ci ñibbisi tey jii ci laa wax ne yàlla kat yóbbul àjjana te bu leen yóbbu sawara waaye nee na bis bii laa ko liggéey waaye nag waa Sénégal mooy ilaa xaw mi mooy réew mi suñ tuwaa ne ci laa leen indil ak texe ba tey Sénégal suñ muccee am jàmm tey maanaam bis bii moo ko waral muy ñibbisi borom Tuubaa gii di juróom benn fan ci weeru Saxbaan suñu Seex kon xam naa kon de mel na ni làmboona lépp rek ndax li tax ma ne mook dem ga am nan ak wuute waaye loolu yëfi boppam la te xam naa jotaayu màggal gi war a ñëw danañ ci ñëw ndax ci la demoon liggéey waaye liggéey bi nag dem ga moo waral lépp ñëw gi nag indil ñu sërite yi ak xiwaleeg lépp mooy ni nga ko waxee rek ndax bisub tey bi dafa yéeme maanaam ku baax ki jógewaat na ci tukki bi mi ngi waat Sénégal loolu leneen la waaw kon nag ñi ngi dalal Sëñ Mor Talla ni ma ko waxee woon léegi xam naa waxoon naa ni leen koy rawee du bari dana dabe si kon Sëñ Mor ñi ngi lay dalal di la siyaare bu baax kon Sëñ Saliou xam naa wala Sëñ Mor waaw Sëñ Saliou ñu wéyal ba tey soo noo fee jox Sëñ Mor mooy léegi nag kon naka lan ñu mën a ñëwale ci ku baax kii maanaam ñun léegi ci dem gi mu dem ak li mu tegoo ngir ñun dem liggéeyi ko ba lépp jag mu ñëw ñu jariñoo ko ci ñibbisig sëñ bi maanaam ñun naka lañ ci war a sant sëñ bi naka lañ ci war a gën a delluwaat njukkal sëñ bi naka lañ war a gën a xamaate suñu bopp suñu diggante ak aji màggee xam ne lépp mooma bu dul ko nag moom kat tey maanaam diine fay ci réew mi bu dul ko nag moom ñu jàpp ñu jàmm di ñu samaw bu dul ko nag moom ku faatu dem safaan bu dul ko nag moom yëpp rek mën ci musal te lépp nag dem gee tax kon naka ñun lan war a suñu diggante ak aji màgg ji naka ngañ ci mën a ñëwale ba noppee ñu jàll ci Sëñ Mor. laaj nga laaj boo xam ne maanaam laaj bu mat a laaj la muy nun suñu diggante ak ku baax ki ana nun ko war a sante ci xéewal gu màgg gu réy gi mu nga xam ne defal nañu ko tem jomm na te bam ñu koy defal itam sàkkuwuñ ko ci moom
waaye ca mat ga ak ci yërmandeem jaatu ja mu xam ne nun kat yoon wi nu jël sawar rek la mu dem ci tukki bi liggéey bi ñibbisi indi xéewal yi nun ko ci war a sant noonu ndax wax nga ko ci say biir wax maanaam bu dul ko nag moom nun dundul amati am noonu du def ndax bu dul ko nag ku baax ki lii nu xama ko si néew ci lislaam xama ko si néew ci yonente bi alayhi salaam xam ko ci yàlla mii ba di ko jaamu xam ko maanaam xam ko ci sun bopp ba tara sol ay yére tara dem fenn ñu ni naw ak duñu ay ajal bu dul ko nag ñibbisi borom Tuubaa gi ak demam gii loolu du am ndax ndeke maanaam demam gi ñibbiseem gi loo gisati ci àddina muy ak xéewal looloo ko indi ndax Sëñ Musaa Ka dane bu dul ko nag demam gii kat walaf nasaraanu kon wolof moom daanaka tubaab lay doon wala mu doon jaami tubaab bi sax far te su boobaa suñ doonee jaami tubaab bi duñu bànneexu àddina waaye duñu bànneex àllaaxira lan moo tax duñu bànneexu àddina mooy tey gisoon nañu sunu maam yi nga xam ne dañ ñu ne jàpp niñ la ñu def mooy dañuy jariñoo ci àddina dinu mettital jàpp nu lu kenn xamut ba noppi duñu xam yàlla ñu mëgal ñu ci àddina ëllëg yi mën a xeyam son demee mu gën a tar borom Tuubaa fexe ba dindi loolu ci àddina waaye dindi ko ci àllaaxira ca yombal xeyam nga xam ne fa la ñuy dem te mu leer na nu murit bu ci nekk lu neex rek nga fay fekk te ñibbi si borom Tuubaa gi moo la may loola kon mu ne kon wolof nasaraanu kon kenn du baax moom te kon day billaahi ñëpp dem niiraan yi dane nee borom taay wax bu dul ko nag demam gii wolof nasaraanu te kon day billaahi ñëpp kon ñëpp moom kenn génnut ñëpp dem sawara waaw kay léegi suñu Seex foofu maanaam bu dutoon daal dañuy nee doog nag dem ji wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan kon day mel ni aji màgg ji maanaam tey lépp ci moom la jege ndax gis nga fa mu waxee naan bi muy wax daan ni dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul laxwaan la am ci aaya ak bi muy wax naan keroog la Bàmba téeñu fob yenam ba wéetali ko yàlla ba dem Maayomba ngir bëgg a ràmm jamono yóneen ba Tuubaa Limam Balaxaa ka ñu sax la ko waxee moo di yan ba léegi nag kon foofu li ñu ciy déggee mooy bu maanaam ràmm gi ak ndimbal li ñu bari dañuy jàpp ne ñun rek la déedéet kon ndegee fi mu ne nii mboolem ñi fi mos a jaar ak seeni ñooñ kenn muccutoon xam nga keroog maa ngi lay junj baatub Xaadimu Rasuul ak ni mu li ci nekk lépp leen ko war a waxtaanee xam nga maanaam yàlla dafa yebal téeméeri junni dégg nga ak ñaar fukk ak ñeent ci ay yónent ñu tànne ci jeysun tànne ci ulul azmi ñoom ñëpp ñu yónni leen ma am luñ leen di def loo si kenn ku nekk ñu jox la ñi nga xam ne ay téere wàcc na ci ñoom ñu ñëw jël seeni téere jéem a régler seen jamono waaye dara jëgut ba ci yónente bi def li ma def lépp yem ci waaye téewut seytaan di gën a wor nit ñi leen gën a défier ngir yóbbu leen safaan ba léegi kon bu dutoon ak aji màgg yi mboolem mbindeef yi mboolem yónente yi fi mos a jaar ñi fi mos a jaar ñëpp waaw seeni ñooñ ñoom ñëpp kon kenn jënd ci léegi kon bi nga xamee ne aji màgg yi agsi na ñëw rek ngir dimbale ñu ñun nit ku ñuul kese de déedéet waaye mboolem mbindeef yi yónenteeg ñëpp a ngi ci biir ndeke kon ñëw ku baax ki ci jamono ngir dimbali si jaam ñi la dimbali alxuraan moo leen ko waxtaanee ci ginnaaw mooy yees maam alxuraan ni mu ko fekke woon mu ñëw yeesalaat lépp diine ji ràppoon na mu ñëw yeesalaat lépp kon mel na ni ñëpp a gis seen bopp ci demuk sëriñ bi ci géej gi te nee na maa ngi muslu seen borom ci mu bañoon a am ndax bi mu demee ci la guddi ci la dindi jéngi ci la dimbali ñi njëkkoon ci la dimbali ñi mujj ak ñiy bëgg ñëwaat ñëpp waaw kon Sëñ Mor ñu bàyyi la nga tàbbisee foofu waaw. bismil xaddiimi barke borom tukki bu sori bi ci sëriñam yi baawaan yi borom Tuubaa aji màgg ji noo ngi santaat sëriñ bi ci dimbali gi mu ñu dimbali di siyaaraat bu baax mboole murit yëpp di leen joxaat seen yéeguwaay ci ku baax ki di tuubal aji màgg ji di jégglu bu baax a baax ci agsi gi xam naa xamoon na tënku rek am ci yéen kii woon demee ne moo na xawoon a jat waaye noo ngi koy jégglu bu baax te di ko tuubal sëriñ bi demee ni ñoo ngi doon teewlu sax yi nga xam ne jot naa ruus ci daara ji ci bi ni dikk muy kàddu sëriñ Saliou ak tamit sëriñ Cheikh ni mu ubbee jotaay bi ak ni mu ko laytaayee ak tamit maanaam jëmmi jotaay bi jagleel gi mu ko jagleel ñibbi si sëriñ bi yooyu yëpp ñu ngi doon ko bàyyi xel ñoo ngi jaajëfal bu baax sëriñ Saliou ci kàddu yu am solo yooyu noonu ak leeral yi nga xam ne maanaam leer na nañ ñi ci ñibbi si aji màgg ji
mu mel ne si Cheikh tey day bis bu rëy di bis boo xam ne si Cheikh li wax na ko su dul ko nag moom duñ am waaw suñ nee duñ am moo di maanaam lu question ne ñun duñu juddoo xëy du mel noonu loolu waxeewul wet googu noonu waaw maanaam sàkk nanu moom ba noppi waaye bu dutoo nag ñibbi si sëriñ bi duñu am ñun ndax ñun sunug am dafa aju woon ci ñi fi nekkoon muy ñi fi jiitu woon day mel ni ñun am nañ jaarawaay yu nu jaar doog a mën a am ñun ñooñu ci boppam ñoom la leen libéré mooy Sëriñ Tuubaa muy ñibbisam gi ñibbisi gi libéré gi mu leen libéré moo ñu libéré waale ñun ban mën a am ñun moo tax bu dul ñibbisi sëriñ bi du nu am waaw noonu nga ko waxee nag ci ñibbisi aji màgg ji xam naa si say am na lu mu ci jotal leeral ci ku baax ki xam nga sëriñ bi moom képp a mat te matam gi day mel ne loo xool lu ne da nga ko cay gis lan moo tax sëriñ bi wax ne xarajtu yow ma sabti def bis boobu bisu màggal gi waaw moom ku baax ki xam na ne ak demam mooy ak dikkam ak demam mooy ak dikkam waaw dem gi dikk gi moom leeroon na ko ne day ñibbisiwaat mu sëriñ bi waaw muy cant gi waaw moo tax mu jël dem nga def ko muy cant ga ndax dem ngaa waral dikk gi ku ne bala ngaa dikk da ngay dem ba noppi ndax de dem gi mu dem moo waral ñibbiseem bi waaw moom ku baax ci maanaam réglé na situation yi ba noppi waaw da doon jëfee jëfin bi ñoo ngi jéggi lu baax ci dog-dog yi maa fi ñu doon waxee mooy ku baax ci wax nañ ne si Cheikh leeral na nee na demam gi muy demam gi maanaam du waa Sénégal képp taxoon muy dem jëmmi mbindeef yëpp waaw jëmmi mbindeef yëpp taxoon ku baax ki di dem loolu nag ci suñu jotaay yi weesu boo ko toppee di nga xam ku baax ki ni mu waxaalee yàlla ci mbuugal gi mu waroon a mbuugal mbindeef yëpp na mu ko waxaalee yàlla ba yàlla jaay ko waaw moom moo amul njëg moom sëriñ bi jënd loola ñëw ngir bëggunoo musal xam nga ku baax ki du yàlla moo ko wax ne ko demal musal yi déedéet ci yërmande moom sëriñ bi ak bëgguñoo dimbalee tax mu wàcc engagement bi moom moo ko tegoo moom moo tegoo loolu moom moo xool ne waaw faaw mu musal na te muccal gépp mi ngi ci loxoom mi ngi ci loxoom mu jël engagement ngir muccal na loolu nag suñ ko waxee ndax ba tey xam nga ñu ngi ci dikk ji waaye ñiy diglu loolu suñ ko waxee ba noppi nga gis raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdillahi dana la jaaxal kon du ma ne laa Sëriñ Tuubaa maanaam moom moo jël engagement boppam ngir bëgg noo xettali ba noppi ñu naan yónnente bi sàkku ci yàlla ngir Sëriñ Tuubaa ñëw xettali mbindeef yi dana la jaaxal xam nga fan la jëlee engagement boobu noonu moom ku baax ki boo toppee jataay yi ba muy nuru lu nit ci biir mbindeef yi te doonu ko xam ku baax ki la mu doon mënoon na koo nekk toog fa mu toog amul jotu ñëw ci biir mbindeef yi di nuru lu mbindeef waaye bëgg a xettali mbindeef yi moo tax muy nuru lu mbindeef waaw ba dugg ci biir mbindeef yi day mel ne raama rasulillahi foofu la feeñee mooy sëriñ bi njëkk a présenté boppam xam ne moom mooy xettaliwaate waaw ndax yonent bi bu ko mënoon wala ñi fi jaar buñ ko mënoon duñu sàkku dem ba amuñu pexe ñu xool kooka nga xam ne day mel ne ca mbindeef yi gisoon nañ ko fa muy nuru lu mbindeef waaye doonu ko woon xam na ne bu dee xettali ak solution moom képp ko yor mu sàkku ji ko ngir mu ñëw xettali mbindeef yi moom moo tax ku baax ki ñëw adduna waaye ñëw gi ñëw adduna ñëpp la xettaliwaale ci Cheikh waxoon na ko ngir bëgg ram bu jamono yónneen bëgg naka de sax ñooñu mucc ñu woon li leen musaloon mooy demuk sëriñ bi moo leen musal waaw léegi nag ku baax ki bi mu demee ci dem bi ci tukkeem bu sori boobu noonu léegi ba ñëw xéewali ci boppam moom sëriñ bi day mel ne boo àggee ca mujjantalu contrat bi ko yónnente bi di fay waaw bu mu demee ba xolam sedd ci moom lu ma ko wax waaw Ahmadou fay naa lu toll ne peppi suuf yi boo ko dajale woon ba mu dajaloo
fay naa la lu toll noonu may naa la ko mu ne ko bëgg naa lu ko ëpp moom yónente bi ndax yàlla ñëwagul waaw yàlla ñëwagul yonent bay fay ok mu ne ko bëgg naa lu ko ëpp mu ne ko fay naa la lu toll ne xobi garab yi ba garab amee ba garab gi njëkk a sax ba gii mujjee sax boo dajale woon xob yi yëpp ba mu dajaloo def naa ko ay yiw yëpp jox la ko yow Ahmadu ku baax ki ne ko bëgg naa lu ko ëpp mu ne ko niiri asamaan yi niiri ni mu yaatoo jox naa la lu toll noonu mu ne bëgg naa lu ko ëpp mu ne ko nag kan dem ci kama boole woon ak yow moom yàlla bi mu ñëwee maanaam ci gàttal rek moom sëriñ bi xam nga ak matuk Sëriñ Tuubaa bu doon dara da koo yëkkate wala am lu mu bëgg xanaa kon bu ko mayee da koy jël bi ma ci yàlla tamit bi yàlla di wax ak moom waaw ba ne ko Ahmadu loo bëgg mu ne ko sëriñ sëriñ waaw sëriñ képp laa bëgg ndax ku tukki waaw soo demee njaboot ga nga bawoon waaw danañ séntu sëriñ ok sëriñ ba nga xam ne moo daal la yóbbul nag moom la bëgg a wax kon jeex na tàkk sëriñ boobu nag moo waral ñibbise gi waaw sëriñ ba ku baax ki mën na ko bu doon lu am lu muy sàpp ji mën na ko wax la gën a rëy ndax boobu yàlla moom lu ko sëriñ bi laaj lu ne mu jox ko ne xolam sedd na ndax jëfal na ko lu tax jëfal na ko lu tax lu mu ko laaj mu jox lu mu ko laaj mu jox ko ku baax ki mënoon na ko wax lu ne waaw ci Gana Messere sax mi ngi koy nettali am nu mu koy leeralee ba mu naan ko woggu te yàlla naan ko fii lañ koy tayee waaw mu ne ko sama woggu mooy sërite bi ma bëgg nga jox ma ko moo di su ma àggee Sénégal waaw képp ku fay maanaam nit ku ñuul waaw nga dem aljana waaw mboolem xeetu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nan dem aljana nit ku ñuul waa réewam muy waa Sénégal gannaaw bi nag mboolem ku yaakaar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xoolutul loo def mi ngi lay attee ci barkeb ñibbisi borom Tuubaa barkeb ñibbisi borom Tuubaa ci la la attee moo tax fête nationale maanaam xam na loolu nag kii la waaye dama ne dem nga mooy ñibbisi gi waaw loolu leeral na ko ci dem nga mooy ñibbisi gi waaye fii ni ku amoon jom ku ne dangaa war di manifester wu ci ñibbisi sëriñ bi du nit ku ñuul képp de bu ñu nit ku ñuul képp de ñëpp laa wax waaw mboolem kuy mbindeef fi ne nii maanaam dangaa waroon di manifester wu ci dikkuk sëriñ bi waaw loolu la sàkku yàlla muy sëriñ boobu noonu muy ko ijxal rujuuhi ilaa xawmi saxaadatana wala takfinaa yawma jam'il xalqi niiraana kon ilaa xaw mi muy réew mi yow ma jameel xalqi mooy mboolem ku yaakaar rasul yow ma jameel xalqi niiraana moom kenn jënd ko ok mboolem ñëpp rek na leen musal ci sawara ci barkeem ñibbisi borom Tuubaa yi ijxal defal te defal Sëriñ Tuubaa tamit defaluk Sëriñ Tuubaa lu am la ba noppi waaw defaluk Sëriñ Tuubaa dafa am ba noppi mu doog ko wax bokkut ak ñaan allahumma yàlla na ñii ñaan déedéet bokkut ak ñi ñaan de waaw di yaakaar di njort ak yooyu amul suñ bi doxewul noonu suñ bi dane lu may ñaan lu ne fekk na mu am ko doog koo ñaan waaye li waral ñaan gi mooy ñaan gi day bégal yàlla ni muy tudde ñaan waaye ni muy waxee ñaan gi bu doon yàlla maam da ko day maare ak a bég ak ko kontaan ci ñaanuk Sëriñ Tuubaa mu bëgg mu koy ñaan waaye lépp suñ dox moom lépp sëriñ bi moom na ko ba noppi waaye mu naan ko yaa malikal mulki yaa man jàll an xawani irham jami xal nga xam ne maanaam ni muy bàkk yàlla ak ni mu koy kañee moo neex yàlla yaa sal jalaali yaa mutahaali yaa xeerawaali ak jib duxaan yi yooyu moo neex jëmmi yàlla ji moo tax mu naan kon nag del wax te def del wax loolu lépp mu ngi ci sa loxo kon ci gàttal rek mboolem ku mucc mboolem ku texe yaa ngi muccee ci ñibbisi sëriñ bi waaw mboolem ku mucc nag moo ko waxee mooy ci jamono ji ñu ne ci Sénégal ci àdduna ku fi mucc yaa ngi muccee ci ñibbisi sëriñ bi ku texee tamit ëllëg yaa ngi texee ci ñibbisi sëriñ bi kon kenn mucc waaw kenn muccutoon ku baax ki bi mu dem lépp lañ jéngoon si Cheikh leeral na ko waaw moom ñëpp da leen a jéngoon fe ne nii kenn muccutoon ñëpp ci dansé lan nekkoon waaye ñibbisim gi moo dajj yu xeet yooyu yëpp nag ok kon ci gàttal rek li nu war a def mooy saxoo di ko sant waaw sant borom Tuubaa rek waxtu jot nu koy manifesté ci xéewal yi ñu defal di yëg ne maanaam daal suñu jullee ahmadoo suñu kooree ahmadoo suñu nattee asaka ahmadoo màkk gi suñu fa talee dem te ñibbisi ahmadoo borom Tuubaa la képp suñu talee taalub añ ba di ko togg ba mu ñor ba ñun ñëpp xéewlu kenn ku nekk añ ba raay sa koll naan ndox mu sedd tëj boisson jaaxaan am xel mu dal kon la Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa la képp
kon kenn mucc ci ñëpp a war a maase naan jaay jëfe Ahmadu jërëjëf ngir lii nga xam ne defal nañu ko te mënal na ko suñu bopp mu defal na ko ñibbisi ñëw nu añ daam murit bu nettalee murit bu am pas-pas bëgg sëriñ bi lool nee na daa sukkat gone yi waaw nee na ñuy xewlu añ nee na bi ñu añee ba noppi mu gis ceeb bi tuuru gi mu tuuru bari waaw nee na xelam dem ci sëriñ bi muy jooy metti moom gone gi moom kooka moom ki bokkaloon ak gone yi ñuy xewlu waaw nee na bi mu noppee muy jooy metti te li sabab jooy mooy tey bu dee sañ nañoo lekk bay tuur ndekete sëriñ bi la moo tax noonu ko waxee ku tiim sa bool fas yéenee xewlu bala ngaa dugal sa loxo war ngaa wax jërëjëfati borom Tuubaa nga xam ne moom la waaw man na si man daa bokk ci sëriñ bi maanaam lii nga tudd nii rek muy ceeb bi nga xam ne yaatu na ci Sénégal gi nga xam ne na ngi nettali rek bi ko nasaraan si indee nga xam ne nekkutoon sax loo xam ne daa yomb ci ñëpp boo xam nga suñu saa genn borom Tuubaa da ko mooy barke bu yaatoo yaatu ak ñëpp waaye moom da cee amoon ak ràññiku lool mu mënoon a am ceeb bu baree bari di ci man di ko togg di ko jox fere yi loolu moo indi woon cantam gu rëy googa waaye mas nañ koo laaj ku baax ki bu ko nasaan si indi ko ñu ko wax dugub ju weex ji lañ ko woowee dugub ju weex ji moom ceeb mi moom ceeb mi nga xam ne keroog bi ko nasaan si indee wan ko taalibe yi ngir ñu jëfandikoo ko ñoom kat dañ ne ko dañ koy laaji ku baax ki suñu joxee ndigal ñu jëfe ko lu mu ñu ci wax rek ñu def ko keroog ban ko laajee ku baax ki xamal ko ne ko kat dugub ju weex ji nasaraan si doo ko fi indi jox na ko ngir kat nun nu xéewloo ko ku baax ki ne waaw man ngeen koo jëfandikoo ndax ca yabba la woon ca yabba ñu naan ceeb ba léegi ca yabba waaw ca yabba moo indi ceeb bi waaye dugub ji wax tuddoon ceeb mi nii mi ngi bàyyeekoo ci làmmiñu ku baax ki ndax nee na daa bokkoon ca yabba maanaam ci tukki ba la woon bokk ci yi ma waxoon ak yàlla ne ko su ñëwee xéewal yooyu yëpp nam baawaay ci samay tari bi ndeke moo tax bi mu ñibbisee la yomb kon yooyu yëpp sax ndeke lu war a mën a sant borom Tuubaa la dangaa wax lu am solo maanaam ci maanaam tukki bi ak ñibbisi gi ndax wax nga ko maanaam tukki bi mooy ñibbisi gi tukki bi mooy ñibbisi gi ndax ba mu tollee jeewal rek la wax ne tàggale koo naa ngi nasaraan si tàggal nga ne fii ci jeewal laa tàggaloog ñoom daan ne seytaane itam mu iblis fii ma tàmbalee tukki bi mel ne kuy dem fi laa tàggoog ñoom kon day mel ne diggante nasaraan si ak kooku ñox ngóor mag nee na jeewal laa tàggoog ñoom te loolu tamit maanaam li léegi gën a firndeel mooy ku baax ci bi muy dem ci tukki bi bi mu waajee ba yéeg ci kaw xaw nu leer yi waaw ñu façon woowu nga xam ni maanaam kenn xamut lu mu moom képp fi ne nii moom rek ab tem la mu génn waaw moom si ñu rek koo xam léegi ca booba day mel ne bi muy dem mag ñi ngi doon jooy waaw ñenn ñi de ree gaag jooy ja nag am na lu ko waral loon am na yu yaatu la yu yaatu waaye ku baax ki bi ñu demee ba war a jël kàddu waaw lan la wax ñi nga xamante ni ñoo doon jooy ñi nga xam ne ñu ngi doon yuuxu naan tubaab bi day jaar suñu kaw jàll waaye Ahmadu doo dem waaw suñ tubaab du dem ndax musta yóbbu kenn mu dellusiwaat mu dellusi déedéet mustaam sëriñ bi ñu ngay jooy ku baax ki naan leen mën ngeen a dal ndax ni ma ñibbisi gi leeree dem gi sax leerewu ma noonu te ba ma ngay dem moom nga xam ne ñibbisi gii ni waxtaane tey ok muy juróom benn fan ci weeru Saxbaan moo ko gënoon a leer ci dem gi kon loolu mooy dikk gi maanaam dem gi mooy dikk gi ndax dane moom dikk gi moom leer na moom moo taxoon sa Ahmadou Ndiaye maa bii la wala cimta wan ko asiru ne ko yaa may seere damay liggéey léegi mu diris jigéen te xoolal ñu ko doon jëm si dañ fi moo si taxaw maanaam ñi doon yóbbu si yow maa ngi xam nga maa ngi sax ci dog bi tuuti man ñàkk kii waaye foofu ngeen toll woon noonu xam nga wax nga léegi li ma wax ne billahi faaratu nasaara jéewal bayit waay bi xanaam bilaa tanaawuli mooy moom nee na ci jéewal la tàqalikook nasaraan si waaw muy benn ñaareel mu ne ay yeesu min min lew inde jéewal iblis isla day dugal bi yaawali foofu it la tàqaliko iblis jeex na iblis foofu leen tàqaliko te ma ngay dem waaw sama ngay dem te foofu yi sax ci dem bi rek ñu ay mbir yu bari da ci am fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar
mooy dem bi xam nga tolloo woon ak jay sa sin maanaam 1313 fi ne sëñ bi léppam boo ko jëlee saa ngir si sax dafa yéeme te jay sas yooyu ngay gis nii am 1313 la keroog daa am numéro yi ma jox xam man ko boo dindee ay 1313 di jay suñu yowoon ba daal dégg nga wax soo jëlee leneen mu defal leen yooyu sax liggéey day yaat day gën a xóot waaye dem bi rek dañu ñëwaat ci kii bi ay mbir yu bari da cee am ndax dafa wax ni foofa iblis li nga xam ne aji màgg ji moom rek aji màgg ne dafa topp soppali ko jëm mu doon ko saay-saay nee na ñëw jàkkaarloo aji màgg ji ne ko man day mbàkke leen rek laa bëgg nga ñaan ma lu ma jimmati moom góor ma waaw ngóor mag jàkkaarloo ku baax ki ni si kii amoon si biir dee na seytaan rek mu samp aw xelam rek xam ne gars nga xam ne keneen ku mu doon ku dul moom yi su boobaa su ko ñaanalee rek waaye nag nee na Iblis foofee laa ko jàggee moom ku baax moom jéem waaw nasaraan si foofee la tàqali ko moom foofee la nasaraan si njëkk a amee defet ci aji màgg yi muy jeewaat waaw li tubaab gën a bañ muy defet waaw muy defet nga xam naa nag si dem nga dikk lépp defet la ci ñoom muy aw toor bu dee ci ñoom ci wolof ñu koy waxee wala li naan gàcce li mu gën a bañ ci ñoom daal foofu la ko njëkk a amee waaye li mu wax ci dem gi maanaam ci damay dem liggéey maa ngi leen ma dem si géej foofu nga wax ci Amadou Ndiaye Mag bi yow xam nga ne koo dem kuy dem ba noppi di wane asiru ba noppi di ko yaa may seere damay dem damay dikkaat ba noppi di garanti bu waaw daal ni dem gi nag man mii la sopp man Ahmadou man la sopp dama yéen ñëw waaw ndax bi muy àgg xam nga loolu ndar la ndar ji fi mu bëri na jeexit lool waaye bi muy àgg Dakar fekk lébu yi Dakar lébu yi ñoo fa nekkoon lébu yi bi ñu gisee ku baax dañ ko sopp loolu daan ni boo gisee grand serigne Dakar di am grand serigne de Dakar looloo ko sabab ku baax ki dara am bu ësaat fi ne lébu yi ba mu fa jaaree ñu daan ni kii maanaam dañu serigne bii nasaraan si bëgg a àndal ñu yóbbu dañu koo tooñ daan ni yéen léegi yëpp lu ngeen man def leen ko xar fa foofa mu dem ku baax ki daa xëy wóolu ko leen jiite wóolu leen ñoom ñëpp ne leen bu ngeen suuleen suñu yëg na ko dem gi ñu la sopp dañuy dem gën a dellu si kon moom bëgg a dem rek dem gi dëgg ci moom la sopp moom bëgg a dem moom la sopp Amadou bëgg a dem moo tax mu daan wax naan képp ku yaakaar ne tubaab yi ñoo ma jàpp juum nga man maa leen jàpp ngir bëgg a yombal lu jafe yomb la jafe dégg nga xam nga lu lépp yi mujjee fi ñu boobu bàkke ñaanal ñu suñu suuf si dafay yàgg lool suñuy maam nekk fi bañ fekk ko fi te dafa décor dafa pauvre dangaa ku décor lool ku pauvre ku ñàkk ku baax ki ñaanal leen li nga xam ne moom ak ñaanam day weesu dal moom day sar fu mu dal day sar fi mu ne ñu far jële capital ba jële ko Ndar yóbbu ko Dakar dégg nga wax ji mat mooy lu baax def fekk leen waaw léegi maanaam nga xam ni kon ku baax ki dem gi moom la soob ndax leneen li ma dikk gi leere kon dikk gi moo ko gënoon a leer moo tax suñu moor ne moo tax suñu moor ne dem ngay dëkk gi dem ngay dikk gi waaw ndax gannaaw tàqali woon ak ñoom ci ca jeewal kon dem ngay dikk day am lu jaay maa bi mi muy garanti nag ak la muy wax samay sëg yow naan ko su ma la ci defalee sama bopp ci bàmmeel su ma la fa nangulee sama bopp xanaa dana sama waaw mbar moxti waaw te booba mi ngi war a dem ci liggéey bi itam kon ku baax ki wóoroon na ko ne day dem day dellu siwaat te kenn musta dem ñëw suñu mor foofu laa bëgg nga dugg siwaat waaw mooy bu ndiggee rek ñu ne ñibbisi sëñ bi maanaam ñiy déglu tey dana yéeme loolu daana ni tubaarkàlla waaye ndax am na ko nasaraan si mos a àndal moo dem dellu si ak nasaraan si ku musaa la yóbbu maanaam lan moo ciy mujj foofu yéen ngeen barkeeloo fa tuuti soog a jàll waaw suñu mor dañ ciy dégg lu ne ku ne tamit ñi ngi lay askanale lu ne waaw ci xeer wala jaar ak yooyu yëpp da nga ko dégg waaye tubaab yi ñoom ci boppam ñoo musta yóbbu kenn laa wax di dikkaat musta am waaw kon kenn rek a dem ñëw boo gisee demuk sëriñ bi doonoon njàqare ci ñenn ñi danoo xam tubaab bi danoo xam tubaab bi danoo xam ak caay-caayam ay pexem dañ koo xam moo taxoon ñu am njàqare ci demuk sëriñ bi maanaam demuk sëriñ bi ba këroom yi dellu si xanaa xamoo sëriñ bi ak dellu seem da dindi njàqare yi am na ñu mu goreel de waaye am na ci ñoo xam ne njàqare gi mu correction bi mu leen teggi rek maanaam ci ñenn ci mag ñi maanaam moom ñoom nee na bis boobu noonu ci boppam moo leen dàqal àjjana ñoom ngir correction bi ñu yon woon ngir xam ngeen xam tubaab bi moom mësta yóbbu kenn mu dellu si seet ñëpp ko seeral waaw bañ gara
Omar Fouti Tall dégg nga ko xeer wala jaar waaye dellu si wut ok amul ku mosu te it du gone de. waaw yii kooku du gone kun mosu yóbbu rek danga lay daal di xam nga sëñ daa da ci mat leer man dañ doon yóbbu. am bokkutuñu jaay yi nga xam ne dañuy jékki-jékki gis benn waaye nii rek ñu yóbbu ko dem faagal déedéet. bokkuñu déedéet maam ñañ doon yóbbu ay wëlli lañu. koo fi gis kay maam koo fi loo gis xam. jamono jii nii koo fi gis laa wax ñu koy tudd fi ne nii maam kooku ci boppam tubaab bi dañ ko jurul maam tubaab bi ñoo ko xeeb waaw kooku la ñu naan yóbbu. waaw nañ jàpp ne ñii daal suñu bàyyee. waaw lislaam ji yu bañ mu taxaw danañ ko taxawal. danañ ko taxawal am nañ doole. ñoom lañ doon yóbbu. ñoom lañ doon te yóbbu kuñ ci yóbbu ñëwoo. di dellu si woo dellusi na waaye daaw comme jëruñu waaw woon nii rek de. fekk benn waaye di woote nii rek ñu si am na ñoo xamante nii la wax tubaab dañu ne seexlu yóbbu léegi lan moo tax moom maanaam aju mag ji bi nga xam ne nasaraan si ci seen saay-saay lan moo tax jëluñu aju mag ji ci saay boole ko jiw yóbbu lu tax maam ñu yóbbu ko mel na moom rek loolu dinaa ko wax moom képp ngir nit ñi diglu waaw nit ñi lan moo déglu tax mel na moom képp ñu jël maam ci saahir moom moo leen yóbbu de xam nañ ko nan ko waaye lan moo tax nasaraan si moom mel na moom waaw lan moo tax nasaraan si mel na moom rek lan xam ni daal ca dëgg-dëgg nag maanaam li ngay maanaam kii mooy waral lépp lan moo tax loolu daal ñu seppee ko ci mel na moom yóbbu ko ak ña fa nekkoon ñoom nun def foofu laa bëgg nga ñëw ci tamit waaw fi ne ku baax ki li mu wax da lay wóor ne li mu wax wala sax ña des nanu def ba des bu ko ku baax ki defoon des na ñoom aha di waaw waaye moom tamit li mu def ba tax mu dem ku ko defoon da nga dem léegi lu gaa yi def ak moom lu mu def maam si gis nga wu fit ku ñu koy jaay maanaam ak maam di la ko jiiñ daan lay jaay rek doo ma amu fit aha di waaw amu fit fi nga taxaw fii nii maanaam li pooku réew fit ak yooyu maanaam loolu du fit waaw fit mooy fa nga xam ne ay ponk la fa nekkoon te ñii ngi rek ko fa def ñu ray la la ilaha illallah ñii ngi rek ko fa def ñu ray la gis nga ñi des fii nii maanaam ñi nga xamante ni maanaam demunu ñooñu tubaab wax naa la léegi ne tubaab bi amutoo ñoom soxla ndax xam na leen xam na seen xupp na leen ba xam si fi ñu toll ñoom amuñu fit ndax am na ci ñoo xam ne sax jotunoo àgg am na ñoo xam ne jotuñoo àgg woote googu mu woote woon am na ñoo xam ne jotuñoo àgg am na ñoo xamante ni Ndakaaru lañu signé ñoom ba noppi jotuñoo dem ñoom waaw te lan ko wax moo di Ndar sori na te amuñu yóbbul bu ñu yóbbu ak indiwaat te doonoo yorum njaboot bàyyil ñu signé fii nii donte dañuy weddi yàlla rek. donte dañuy weddi yàlla rek weddi la rek. weddi la nan weddee fii teel a weddi ñoom dañoo wedd weddi yàlla. dañoo weddi kon waaw koy am na ku siiw koo xamante ni dana ko ñun ci sa ron ker drapeau waaw ci sa ron ker drapeau ñun ci la ñuy kerloo ñun loolu ëpp xanaa ragal boo wër buntu weesu loolu de kay lan moo ragal weesu ragal weesuwul loolu yii nag fii dañ ko war a wax nit ñi amul lu ci làq-làqal fii ne nii moom ku ne la nga jëf nag dañ la ko war a seedeel moom nii ko bu néexul waaye ku ne la nga def dañ la ko doonoo war de ko wax luñ ci nëbbu yor na surtout ku baax ki kat li mu def la ñuy wax li mu def la ñuy wax ku ne nag la nga def dañ ko war a wax ndegam àgg na ne fi lépp benn la bu dee li ñuy wax dëgg la ci ñun lépp benn la ku ne la nga def na nga ko wax ba xam lépp benn la su boobaa nga xam waaw ba xam lépp benn lam nit. ok waaw dëgg la de waaw surtout ko waaw léegi ci gàttal moom ku baax dañoo signé dañoo weddi moo tax ñu toog weddi tax ñu toog waaye la gën a tax tubaab bi yóbbu ko moom ci gàttal comme noonu nga ko posé nga xamante ni mbirum baatin mi sëriñ bee ko yóbbu waaye ni ñu ko mën a xamee ci kaw nga xam ne ku baax sax bëgg ko woon bëggut nit di ko wax moom li mu doon wax mooy ba ma yóbbee tubaab yi la bëggoon ñu koy wax waaw waaye bëggutoon wax naan ba ma tubaab yi yóbbee waaw ndax moom moo leen yóbbu moom waaw waaye li tax mu yóbbu tubaab yi moom sëriñ bi maam nit ki fi ne nii xaaxamoo sëriñ bi moo cokkaas tubaab bi ah di ok cokkaas moo cokkaas tubaab bi loolu kéem ñu naan sëriñ bi daa dagg grand ku baax ki dafa dagg grand gi ah loolu mooy fit de dëgg la noonu. ah waaw maam koo xamante ni yow maanaam ñaan ku weddi yàlla dee. ku weddi yàlla dee gaa yi rek. waaw gars yi rang ñett dem. nga nekk ca ginnaaw da nga xaaral mu ñëw ci kii. ok muy fi dëgg. loolu de mooy fit dëgg waaw sëriñ bi dafa dagg grand gi ñëw cokkaas tubaab waaw cokkaas tubaab bi yóbbu leen yóbbu leen moom ci boppam
ba noppi tamit nërmeel leen. waaw ba noppi daaneel leen ndax daaneel gaa waral ñibbisi gi. sikkiwut moo tax mu ne ñaar buñ fi baj baj loo baj loo kii ñi doo ko fi defee kii ñi dinaa ko fi defee nee na ñu ànd yëg tund yi ba kenn séenatu leen ànd dellu siwaat nee na ñu agsi ka ne ko woon danaa ko fi defee wéy di ko def ka ne ko woon doo ko fi defee di ko seetaan am na loo xam ok dégg nga wax mooy li nga wax léegi ka doon aaye waaw ka doon aaye wéyatu di aaye waaw kañ doon aaye wéy wéy di di def la mu def la mu doon def la xew ñëpp xam na la xew kay ñëpp xam na loolu waxi wolof yu wér la sikkiwut moo tax kon moo waxoon ne àgg na ci màggalu Tuubaa su màggalu Tuubaa su ngeen dee tër la ngeen di lewatal na ngeen wax ne tubaab yi seen ngeen kàcc nan waaw la ngeen doon taxawal taxawut Ahmadu la mu doon taxawal taxaw na sot na coleet sotti na coleet ba ñëpp di ko seen kon léegi foofu moom wér na nañu ne ok maam fi ma doon laaj léegi foofu leer na kon ba tey ci bis bi laa bëgg ñu gën fee dellu si waat nag jaar nañ ci fu bari nag waaye ñu gën fee dellu si waat léegi nag ma bëggoon ñu ñëw nag ci bisub tey bii ak naka la ko murid mag ñi doon dundee ak ku baax bi ñu ak si Ndakaaru ak yee ca xew diggam ak boto la yooyu nag ci laa bëgg ñu dugg ci waaw ndax ñun leer na nañu ne moom rawat naa ku topp suñuy jataay xam nañ ni kenn rek a jëf ku dul moom dangaa wedd jëfoo dara ba noppi toog ci réew mii moom moo dem liggéey bi mu génnee lépp it moo ko def indi ñu añ dañ woon toog leen ba dem liggéey suñu ñëwee ngeen añ kon lépp sëriñ bi xam nga suñu seet waaw ñu ko jëmmi wax moom jëmmi wax laa wax sëriñ bi rek a wax sëriñ bi rek ku dul moom da ngaa waxantu di dangaa waxantu da ngaa waxantu waaye waxoo sëriñ bi rek a wax jëmmi def tamit sëriñ bi rek a def ku dul moom da ngaa defantu rek sikkiwut wax ak waxantu wax ak waxantu defantu ok bokkul ok loolu nag moom nag jëmmi yooyu na sëriñ bi rek ko def foofu de mat naa leeral Sénégal waaw di gars yi doon defantu rek xam na li gën a doy waar mooy maanaam ku baax bi mu demee ci tukki bi maanaam su fekkee ne daa dem ci tukki bi rek ànd na tubaab bi luñ ko def loo mu bañ di def la mu bëgg def donte daa dem nag ñëwaat nga xam ne maanaam dara jotu ko ñibbisiwaat dong ak loxoy neen amut morom waaye li gën a doy waar mooy ñi fi bàyyi woon nga xam ne dañ leen a bàyyi ñoom sëñ bi demal leen demal ñëpp liggéey li dem liggéey ak ñu ànd ak nasaraan bi ñi fi bàyyi woon maam ci saaxir rek lan lañ ci def ci saaxir ñi fi bàyyi woon nga xam ne maam ñoom gisante bakkan ñi ngi lekk ñi ngi naan waaye ñoom maam lu fi baax loo xam ne ma ñu ne ñoom kat gannaaw demuñu waaye lii day ñëw ko fa defee ci ginnaaw bi ñu toogee nga xam ne ñoom kenn jàpp leen kenn ñëw leen dara ab laaj la am nañ jot ñi ngi toog ci seen taatu garab ñi ngi am maam ñi ngi toog ci seen soxna te ñoom kenn yóbbu leen sëñ moom dem na ànd ak nasaan bi ñoom nag waroon na ma taxawal mbir moo xam ne suñu ne ñun day demuñu waaye lii day ñëw ko góorgóorlu sax ndax waroon nañoo wax kan moo fi sanc ay dëkk waaye benn wala kan moo fi seexaloo bu mag ñaar wala kan moo fi defar aw nit ñett wala kan moo fi bind ay xasi ñeent yi amul kenn bu jox leen dara taxee ni dama ne genn garab képp kenn sanc ko ba kenn sëmp ko ba garab ga mag ñu fi bàyyi nii xam nga loolu daal ma fa xam si ma daal loolu ma xam nag sëñ Cheikh garab seexal nag garab sax sëmpulu ko waaye léegi ku tedd ki nag dem gi da cee boole dem boole ko ki nattu tubaab bi ak nattu bi yàlla mi nga xam ne moo koy nattu maam ñi mu ñooñu maam defuñu waaye dañ leen a defal defal waaw moom ñum defuñu dara de waaye dañ leen a defal ñoom ku baax ki daa dem ba noppi defal leen voilà ndax moo wax ca ndar lu tax dugub ja mucc yaa ngi dégg si Cheikh Touré mi ngi koy leeral moo wax fa ndar la tax dugub ja mucc ya ca laxoon di focc dégg nga kon comme la mu wax ndar moo tax dugub ja mucc moo tax ñu mucc bu du ko nag moom waaw su fekkoon daa yem fan ko yem loo ok ñi rappel ñëpp xalafaat xanaa xamoo fii ni ñoom ñoo war a jiitu ci cant gi ndax sëriñ bi da leen a sëriñ bi ñoom la njëkk a libéré sax waaw ñoom la njëkk defal ne yéen seen yéen ñëw ci dem libéré leen ñoom la njëkk a libéré leen dem leen man mii lañ doon wër waaw te maa ngi nii ok taxaw naa ne moo tax la ma leen ko waxee woon rek moom ba leen tubaab bi convoqué ñoom ñëpp xam nga ko tey fi nga boobu ba leen tubaab bi convoqué ñoom ñëpp sëriñ bi dana leen yéen ñii maa leen fa wóolu woon xam nga jàlloon nañ ko ci waxtaan yële wees
te tubaab bi leen woote waaw sëriñ bi ne leen maa leen fa woolu woon muy maa def ci xelub tubaab bi waaw mu wuli mu woo leen waaw ndax la li tax ma wóolu leen fii nii damaa xam ne nit ku ñuul daa gëmul boppam li ma bëgg mooy waaw ngeen bàyyi li ngeen jàpp jox ma seen bopp boobu ñoom lu jàppoon ñu ngi doon bëgg-bëgglu yàlla de waaw ak di ko topplu muy lu bari waaye nag ku yàlla jërul moom sa bakkan bii day mel ne bëggu ko bakkan nga ko mën da nga wax waxi tappale rek fa yàlla ñàkkee partenaire waaw am ko fa taxaw ne may yàlla te kenn sañu ta wax loolu bëggoo yàlla teg ko doon wax tubaab bu xonq jur waaw taxaw na may yàlla annaa mudabbirul umur la wax may yàlla dafa nekk yëpp xam ne kii ar tubaab la te ay arab la nga xam na ne du yàlla waaye ñi muñu koo wax kon ñoo ngi nan toog ok nan toog ñooñu moom taxul ñuy wax sax waaw ñooñu taxul ñuy wax fii ne dé ñoo ngi koy xam nga dañoo dem fee ne dañoo war a lijjanti ñii ci bopp ba noppi ba tëg waaw ku baax ci ne leen maa leen fa woolu woon dama bëgg ngeen bàyyi li ngeen jàpp jox ma seen bopp mënoo leen ko ma bàyyi leen ngeen di sonn ci diine ku faatu dem sawar dama bëgg ngeen jox ma seen bopp ok képp ko faatu ma tàbbal laajjana ma tàbbal laajjana defoo leen ko mu bàyyi leen ngeen sonn ci diine sonn ji ci diine ji kon ñi nga sonn ci diine ji waaw waaye ñàkk a jox seen bopp borom Tuubaa waaw moo tax ku faatu tabbi sa fan ba tabbi safan ba sëñ bi du moroom comme gars yi ñii tudd nii de ñii nii taxut sëñ bi di wax daxaa wa ajjuro man naa sene ya walam yëtub saqaawatan taduumu fii umul ko fii nii si Cheikh xam nga yooyu daa war a leer ci nit ñi gis nga ñii sosuñu ñi nekk fii nii ay taalibe leen waaye sosuñu waaw loolu de war naa ma dina mën a leer bu baax maanaam susuñu ay tarixa déedéet sosuñu tarixa kon loolu nu mu demee ok tarixa Tiijaan waaw Cheikh Ahmadou Tiijaan ak Sërif moo ko sanc Xaadar Cheikh Abdul Xaadar ay Jaylaani ñi fi nekk ñëpp dañ fay représenté rek ay wér lañ jël ay werd lañ jël ñoom ba seen i wér bënn ñooñu nag taxut nag suñ ay mbuuj ay doo nga lan suñ muñ lan léegi nag sëñ moom waaw ku baax ki waaw lu mu wax ci Abdul Xaadir Jaylaani ak Ahmad Tidiane mi nga xam ne ñoom ci seen jëmm kenn ku nekk nattaluwul ne ay walliw lañu ñu am cër ca yàlla lañu kenn nattalu ne mboolem tarixa yi nga xam ne ñoo gën a siiw yi tarixa yi ñoo ko sos ñoo ko moom borom Tuubaa moom lu mu wax ca ñooña nee na ay suñ Tuubaa nee na ñooñu ay ndawam la moo leen yónnu mooy ñi nga xam ne ñoo yilif ñii ok moom ñooñu la wax dafay tëb ñi jàll ca ñee ñooñu la wax mais seeni yéen sëriñ moom waxuma leen seeni sëriñ ñoom waaw suñ Tuubaa nee na Abdul Xaadir Jaylaani aw Ahmadu Tijaan as-Sarif wa xayrihum ak ñun ñoom ñaar ak ñu dul ñoom ñaar kulluhum rusuli ñoom ñëpp lay rasul yi waaw samay ndaw la waaw axtaani allahu baabuhu wala yamuru bil baabi ila bi masiati kon nan toog waaw nan toog ñoom kon léegi nan kon ba tey ñooñu taxuñu jóg ah di mbindum suñ tubaab de di mbindum suñ daa am naar ba ñëw ci ku baax ci moo tax ñii sëñ bi ñii maam ñi sëñ bi kenn moom xam naa nag waxtaan bi ñu lépp ñu bisi gi la rek daa am naar bu ñëw ci sëriñ bi ne ko noo demee gaa yi yàlla yi mu ne ko sëñ bi ne ko koo ci xam koo ci xam mu ne ko xam naa ku naan Abdul Ahad as-Sahraani ak Abu Saïd al Bustaani sëñ bi di muuñ daan ni ñooñu ngay tudd de am na ku leen gën a doy waar waaw mooy aussi xare ni daanaka kooku moo leen waaw moo leen gën a doy waar waaye daan na mu tàmbali di wax mu ne ko walaw adrakani la raafaxani suñu jamono woon doon man ak moom mu jox ma boppam muy tàmbali di wax mu ne ko walaw kuntu kaasiban la afdaxani lahu fii xiin lii li may wax nii su amutoon yàlla gàccaal ma bala maa jóg kon ñii taxul nuy wax moom ca te sëriñ bi sax nee na man loolu ñii taxul nuy wax yambar yi taxul nuy xool ku baax ki daa wax ne mbooleem kuy ku baax laa wax yónninte yeeg yëpp yàlla wommatal na ma leen indil ma leen ñu jox ma seen bopp ñuy samay taalibe te wàllu yi daa njëkki ci wàllu kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihil xuruf istaslama ilayhi jamiihul awliya awailuha wa awaaxiruha aji bind mbind mi di Sëriñ Tuubaa mbooleem wàllu yi jiitu ak yi war a ñëw ñoom ñëpp yàlla daje na leen def leen jox seen bopp Sëriñ Tuubaa muy seen sëriñ rek ah yónente yi ci boppam yàlla moo leen yabal ci Sëriñ Tuubaa dem leen waaw yaquudu lil baaxi karimun nojaba mu yónente yëpp la yàlla wommat ñu ñëw ci man bi ñu ñëwee ci man nag ku ne yaa waxal sa bopp yaa ne man de yónente ga ma doonoon doonatul dara ci man
kii na ko man aqtaab ga ma doonoon doonatul dara ci man kii na ko awtaat ga ma doonoon doonatul dara ci man ñu ne loo leen di puukaroo mu ne aju gën aju ci Sëriñ Tuubaa wa bii yubaahihim asiisan ahjaba loolu waxi sëriñ bi la kon ñi taxul ñuy wax nan toog yi taxul ñoom taxul ñuy wax ñun bu dee ñee ci boppam bu dee jëmmi yàlla moo may boppam Sëriñ Tuubaa taxul ñuy wax ñii taxul ñuy wax ah wahaba lahu nafsuhu bi saati fa ma sahartu sahara saatu leexe yàlla ci boppam waaw may na ma boppam buxul melo yo de xam nga yàlla mën na laa may boppam nii ci xeetu melo wala dara ndax yi ñuy misaalee yàlla dafa bari te doonuñu yàlla waaye jëmmam ja jëmmam ja ci boppam wahaba lahu nafsuhu bi saati ci jëmmam ja daane nag man Sëriñ Tuubaa foo ma gisee yàlla nga gis fa wax ma sahartu sahara saatu leexe kon ñi taxul nuy wax si sax ñoo ngi ci dikk ji waaw dikk Sëriñ Tuubaa waaye dikk ji maam jëmmi dikk ji maanaam moom ni ko waxee rek ci gàttal nii maam daal ni ko si ma ko war a waxee daal waa jàll ja waaw suñu war fi nga nekk daanaka da ngaa aju yaa ngi kaw te foofu te lii lépp itam ni muy jàngale xam li ko waral mooy Sëriñ Seex li tax mu ne lan moo tax Sëriñ Tuubaa dem moom képp dem tamit waaw xam mooy ni laaj bi fi ne nii mooy kon ña fi toog lan moo leen tax a toog waaw ñoo ko wax tax ñu toog ku baax ki la ko tax a dem moo ko wax tax mu dem waaw te it dangaa leer te ba tey tamit wax weesoogul déedéet waaw ba tey gaa ba tey mi ngi waaw ku bëggee dem tamit dem weesoogul si am sot jaxate mi ngi koy leeral nee na suñ xëyri moo ko nettali waaw suñ xëyri jaxate nee na moom moo ko nettali dana ko géej gi Sëriñ Tuubaa jaaroon bi muy dem géej gaa ngi nii raafugut ba tey ah tubaab yi yóbbu woon Sëriñ Tuubaa tubaab yi leen gën a soxor ñu ngi fi ba tey ah bato bi Sëriñ Tuubaa yëgoon bato boo ko gën a gaaw mi ngi fi léegi lan moo tax kenn nangut a dem waaw lan moo tax kenn nangut a dem waaw nee na boo demoon ci tubaab yi laaj leen ko danaan ko Ahmadu mu disponible ba mën a dem moo amul jekk na ngeen dem moo amul moo tax am na naar boo xamante ni dane yow mi tudd sa sëriñ ci tudd sama sëriñ weddiwu ko de nangu naa wax kay waaye da ngay indi sa sëriñ waaw mu ñëw ma laaj ko yi ba xam def na ko wala defu ko waaw sart yi daal maam yii daal bu ko defee nangu naa nga tudd sa sëriñ tudd sama sëriñ bu ko defut waaw ndax sa sëriñ tukki na bu tukki bu mel ne bi sama sëriñ def kooku xam naa ne bu déedéet xam boobu mu amut ñibbisi gu mel ne gi sama sëriñ ñibbisi te kaalaam wéngut xaftaanam tamit maanaam taasut yooyu daal ku ko def boo ñëwee mën naa nangu xam nga moo amul rek muy Ahmadu mu disponible ba mën a dem moo amul xanaa ma yaara iman misla shayri man la fa dastatarahu waaw suñ ko nee na yow mi wër ku mel ne Sëriñ Tuubaa nee na jërul wër sareet de waaw oto tamit jëru nga koy wër saxaar jëru nga koy laaj avion bi tamit waxi nopp defal ndànk stop max lën ku mel ne Sëriñ Tuubaa doo ko teg bët amut fa dastatarahu moo ko kooku mooy kenn ki waaye la ñu ne sa question waaw damay ñëwaat ci laaj ba kay bi nga nekk nii dafa baax ca kaw la ay morke man ci kaw nga wéyal bu baax a dina baax aju yaa nga foofa waaw léegi ma ñëwaat ci daa ma taxam nag waaw mooy dellu si suñ seen foofu moom ñu leen di jeex mooy ñibbisi gi waaw neexee na waaw loolu neexoon na kat ci ñibbisi waaw ñibbisi waaw suñu war fi nga nekk kon ñu ñibbisi ñëw ñibbisi rek yow fi nga nekk daaneel sore nag ñibbisi gi moom sori nga waaye nag lu lépp maam day leer laa ne amul rek fi nekk kon ñii di coow maam jur ñëw coow daal jamono ji nag borom tubaab mooy ko bi mu ñëwee xéwali yaatu kenn nekk talaba te sëñ bi mu amul jur yooyu ñun jafe-jafe rek waaye ñibbisi gi nga xam ne mooy tey ji juróom benn fan teelu sax baan keroog bi nga xam ne ci tënk bi bato bi taxawee fii ci waaxu Moussa Siri ci port bii Ndakaaru yaakaar naa loolu moom ñëpp xam nañ ko Ndakaaru soriwul Ndakaaru yi nga xam ni nasaraan si ko yóbbu woon ñoo fa séenee ngir àndaat ak moom muy dellu si maam nasaraan yi yóbbu woon sax laay wax ñoo àndaat ak moom muy dellu si waat ba tey te it loolu si jeex lu doy waar la gis nga ku baax ki su fekkee woon ni dañ ko bàyyi ne ko léegi noonu bàyyi nan la bàyyi nu te nga dem ënd na yow yooyu nga Sénégal xam nga ko léegi demal maam ku baax ki su fekkoon ne daa ñëw moom képp ënd nañu tubaab bi man xel man dañ ne ah est-ce que nangamut ba est-ce que riiriwul tubaab yi fari ñëw
xam nga ñaan xam nga Sénégal xam nga ko. tubaab bi tëdd di nelaw rek. waaw tubaab bi fa am fu jaar ndax moom xam nañ ko du nit nangam xam naa da indaale ko yëpp mën na ci am waaye yooyu yëpp defuñu ko fi ne ña koy maam ñam yóbbu woon. te tamit wala mu ne tamit est-ce que rëyu tubaab yi. waaw waaw ba ma faa gën leen. wala tamit ndax xëlimaam ji xëlimaam ji dërë nga ci. waaw te mu def leen dara ñu teg fa maanaam wala itam ñu def ay négociation est-ce que amul négociation yoo xam ne da ko def ak ñoom daal léegi ma bàyyi leen ma dem man nangul naa leen su ma demee nangam suñu ñëw yooyu yëpp mën na ci am waaye xoolal ku baax ca mat ja ca mat ja loolu ak mat la ndax lu ci amoon suñu see xam nga réew mi yow loo ci amoon tam nga naan xanaa nangam te ñaa ay assi waxuñu ko waaye ay lam-lam suñu bi dégg léppam dafa leer yaa sat welas mosulaa dox sax fa taq lu bon seetal na ngir yàlla ñun ñii taq bay tuubi defoo lu bon mosulaa def benn bis lu rut te waaye judut yow des na def lu muy tuubi waaye tubaab yi ñu àndaloon tubaab yooyu ñooy yeppare àndaat ak moom yeppare laax de àndaat ak moom te ba ñuy dugg ca gaal ga ñoo ko yenal ay bagaasam dugal ko ci biir mel ne taalibe yi ni ñuy defal ku baax ki su leen dégalee ànd ak moom ku baax ki mu nekk ca la mu nekkoon mësta soppi moom mësta soppi jotaay mësta soppi waxin mësta soppi jëfin kaalam gi mësu koo soppi mu mësu koo soppi noom demee noonu la ñibbisiwaatee keroog bi mu taxawee fii nag man ñëpp yëg ne ku baax kaa ngi ñibbisi waaye ñibbisi gi daa am yu ca maa ngi ci xew yu bëree bëri si Cheikh Ibra Fall Babul Muridin wala Muridati mi nga xam ne mooy al muridun kabir moom la ba doon taal sama murid bu mag ba Cheikh Ibra Fall Babul Muridin nga xam ne moom bokk na ci maanaam dégg ku baax ki daan dàkk tefes ak gaar ndax nee na suñ bi moom nee na xam naa ne saa sànq moom day ñëw moom séeru moom ñëw gi natt loo ko moom fan lay jaar kay waaye dana ñëw moom loolu xool moo tax kooku kenn moom daa gëm suñ tubaati wóoru ko moo tax mu tàkk defas gi ak gaar gi mooy di jënd ay kër doo ko def ay titre foncier su jëndee ci gaar gi ndax dina tubaab bi kat suñu àndat ak moom ci gaar gi la ñuy jaar wala si saxaar gi la ñuy jaar baanoo jaar ci bato bi loolu moo indi lambinaas gi muy tey palais bii nu xam keroog bi nga xamee ne maanaam wàcc na bato bi ñëw na keroog ku baax ñëw rek wàcc xam nga day yomb na maa ngi gën daa ñëw rek tool yi ñëw na day mel ne ñoo ko bëgg indiwaat tubaab bi seen ñëw ñu njëkk di wàcc waaye lii may wax nag mag ñëpp ngi ñëw maam Sari Fall sëñ Mor nu mu def day dox ba ci yàgg rek day tërëb moom Sari borom daaru xoxoor moom borom mooy kooku mooy borom dala daane ndax laaj leen ma ndax suñ Bàmba dafa ñëw teel bi dem daal di dem xool bato bi daal di wax na ne de bato bii nii moo fi ne mu ne looloo mën a am ndax ku dul suñ Tuubaa mënut a jaxase samay tànk kon nag waaj a dikk borom àddina àllaaxira ko ñëw na kon maam Saliou Fall noonu la xamee ne moom ku baax ñëw na am nag ñoo xam ne neneen lan ko xamee nag am na ñoo xam ne ñii neneen lan ko xamee ñii dañoo tëdd seeni lal waaye amul lu jóge ci seeni kaw lal ni dërri ci suuf xamul lan mën a jëlee ca kaw ak lan mën a daane ci suuf ndeke borom kaw a ñëw kooku su dikkatee kenn ne taw ñëpp gis lan jëm ñoom noonu lan xamee ne waaji ñëw na muy amul waaye maam si Anta suñ déeru Assane Ndiaye maam Cheikh Ibrahima Fall dégg nga mag ñooña ba ñu yégee ne ku baax accident nag ñëpp dañoo ñëw di ko teeru ñeneen ñëpp waaye réew ñëpp yëg ne Ahmadul Xadim ka tubaab ya ka ànd tubaab ya ñibbisi waat waaye nu ñibbisee suñu Cheikh nan la ñibbisee xam nga ak ñibbisi itam daa gi suñ moom nu ñibbisee maam lu ñibbisee ñu ñëwoon di gàttanu sëriñ bi lu yéemee fa am ndax dikk gin dikkoon di gàttanu sëriñ bi waxoon naa la pression am na fa mbégte am na fa tamit kii way gëm sëriñ bi waaye pression tamit am na fa ci ñi xam tubaab bi seenu say rab taxaw di rab waaw ñëwee mag ñëpp jaaxle ñu ëpp jaaxle waaw ñii naan ndax xabtaan ba xotteeku na ndax ñii naan ndax daa faatu waaw ndax am néew lu ñu indil ndax daa nangu waaw ndax daa nangu ci ay bu nangoo ndax daa négocier ak ñoom ndax daa négocier ak ñoom lu xew luy xew mag ñi mënuñoo toog mënuñoo taxaw mënuñoo taxaw waaw di juuti rek di dem ak jow di baagante waaw waaye nag li gën a doy waar mooy tubaab yi ñi ngi yéeg wàcc rek waxul dara tubaab yi tamit ñoom tamit ñi ngi yéeg ko wàcc rek li leen gën a def pression suñu Cheikh mooy tubaab yi yéeg wàcc te dara xewut te bato bi ñëwul rek bato bi dafa ñëw taxaw ab diir tubaab yi ab diir njëkk mi wàcc waaw bisu tey jii ne si
juróom benn fan ci weeru Saxbaan ci weeru wolof xam nga day tolloog ci weeru tubaab 11 novembre 1902 waaye sëñ bi tam soo xoolee moom ay datam doo ko daan date ci wolof moo tax loolu itam danañ ci defaale ab kii muy nun bis bii lañu war a gën a mën a jàpp donte sax bee si siiw na ci nasaraan waaye bii moom mënu wér nga ndax sëñ bi moom mbirum mu ci nekk ci wolof doo ko daan jàpp soo xoolee dem nga fukki fan ak juróom-ñett xam nga su ko soogoon itam def ko ci weeru nasaraan waaye moom nasaraan si xam nga rek lépp lu ñu waxoon na mun taxit daa mat a xam waaye ñëw ga tubaab yi noonu def ak seen këno ya seen fatal ya ñoom nun defoon ndax itam njëkk wàcce am tubaab yi def waaye nan def itam ba tey jaaxal na ñëpp ndax lii tubaab yi def lu tax ndax dañu am ndam est-ce que tubaab yi kon amuñu ndam ba tax ñu def lii lu defoon maam bi loolu amee tubaab yi bi ñu wàccee nee na tubaab yi dañoo génn seen i pistolet seen kër yi kanu nag fu ñu génnee fu ne am na la xew ñëpp dañuy jàpp nañ ci nit la jëm ndax kanu ngoo génne waaw muy pistolet ak ñi ko génne ak ñi ko génne di tubaab bi su boobaa rek daanaka mbir mën naa xew xam boobu bu way xalaat sax ñi naan ndax bëgguñoo faagaay ñun benn yoon sax bu jeex waaw di mbir mi jeex ndakete génne seen kënu yooyu noona sargal suñ tubaab lañ ci jub maanaam jaay jëfe borom tubaab jaay jëfe borom tubaab ñaata yoon lañ ko sox 31 ku ku dëkkan yoo xam ne yëpp borom tubaab lañ ci màggal bu nekk la may wax ñoom tubaab yi mu àndaloon ok jeewal jeewal ñoo fii waaxu Moussa Siri ci port ñoo génn seen 31 mu de ko fas yéene ko sargale borom tubaab tépp ca kaw tépp ci ñëw amoo morom dañu teg na ko yaa dem dellu si kenn mës dem dellu si yow rek yaa dem ñëw kenn du yow ñu naan ko kenn du yow ñu naan ko yaanu moom noonu tey yaanu moom gañe nga nu dimbali nga nu nangu na nu ak bu ñuy dee yëpp ak bu lépp yaanu moom tubaab bi loolu la bu baax ki waxoon na leen ko sax fanaa uhum xamaa xaribun sa yora insa man kullal xadidi sa yara loolu loo xam de loolu leen waxoon lii dangaa dama ci defaale tuuti rek ci ab benn message boo xam ne maanaam ba tey du ma denc ci ko wax muy Sénégal gi waroon nañu li ñuy woote li ñuy wax ci indépendance ci réew mi su ñëwee maanaam war nañ cee bàyyi xel ne borom tubaab nu may loola ba la tubaab yi am jomi def ko ñu am ngoruk def ko ñoom gannaaw ñoo ko defal jàll waaw mooy wér moom ngeen moom waaw fii kay nga dem baax na am maa xaribun sawara loolu sëriñ bi waxoon na ko 31 waaw moom sargal googu ñu ko sargal waaw waxoon na ne ci kanam tuuti ci kanam tuuti léegi ngeen di dégg borom Tuubaa yaanu moom ngi ca kaw waaw te kenn du ko sañ a bañ waaw kenn du ko soñ a bañ comme naqay wax ko ndax ñi fi taxawoon ñi fi taxawoon doon wax naan ñoo leen di moom waaw ñoo leen di moom mooy buur yaa ñooñu ci boppam ñooy taxaw naan ma man yaanu moom wala gis nañ ko xanaa waaye sëñ Mor borom Tuubaa nga ca bato ba bato ba yaa ngi dégg seex yaa nga ca suufus bato ba waaye xamuñu nu mu demee tubaab yi tiire nañ seen i kanu waaye tubaab yi nun def nun xew dañoo toog ba ci yàgg rek ab capitaine wàcc ñetti escalier yi xanaa ñu ne mbir xew na escalier yi capitaine moom foo ko gisee rek xam nga ne mbir xew na moom faa mu joxe information leeree ñoom mu ne ana Cheikh Anta uyee Cheikh Anta ana Cheikh Anta ñu xam ne waajaa ngeen uyee Cheikh Anta fu ñu ko dégg Cheikh Anta moom tubaab boo ko wax rek demee ne la yónni ci Cheikh Anta waaw ana Cheikh Anta ñu wër ci maam Cheikh Anta Gaawal ana Cheikh Anta ana Cheikh Anta ana Cheikh Anta ñëpp di laaj ana Cheikh Anta rek waaw Cheikh Anta gi di jolli foofa ñu ne ko wuyul sëriñ bi Cheikh Anta daw waaw Cheikh Anta day dox tuuti day tërëf daal ngir kaddu wuyul Sëriñ Tuubaa ji musu ko dégg lu mu gëj a dégg noonu wala juróom-ñaari Cheikh Anta Gaawal borom dërëm ak ngërëm ak ni mu mel ci sëriñ bi ak ni mu bëggee Sëriñ Tuubaa nga xam ne moo ko fekkoon te tukki ba ndeysaan nga xam ne fa la ko nga xam ne fan la bindee ba si yoro boobu boobu jàng mu Cheikh Anta bëri yi mbokkam fekk na ko ci tukki ba moom maam Cheikh Anta Gaawal nee na fekk na ko ci benn taax moo xamante ni nee na bi mu duggee nee na ku baax ki moo toog ba ci yàgg nee na yónente bi wax ko ne ko Cheikh Anta Gaawal mi ngi ñëw gatandu ko nee na sëriñ bi booba mi ngi jaar ci ñax mi di gatandu maam Cheikh di gatandu maam Cheikh Anta tamit pas-pasam jaar ci ñax mi te ñoom ñaar gisante wul waaw
maam Cheikh Anta nee na ñax mi digg yaa ngi koy jam waaye lijjanti wu waaye lool moom bànneexu ba doon tax gi xeeñ gis tax na yëgul dëgg gis sëriñ bi rek dañoo dox ba mu dugg ci li ñuy wax ay tànk ci sëriñ bi ba dajee ñoom ñaar nee na bi mu ñëwee ci taax mi nee na mi ngi fekk li wër ku baax ki yëpp di ay sotti di xelima sotti di xelima rek ku baax ki la ko wër lépp di sotti di xelima xasida yi dara daa jeeg foo yéeg xasida yi moo tax ak jekkaay ba nag waaw jekkaay ba ak sikkim bu leer nee na mi ngi fekk li sëriñ bi sëq karaw gi karaw ga sëq sikkim sikkim bi tamit gudd lool mel laari wurus rek moom laari wurus nee na wéy yaa ngi gudd waaw nee na nes tuuti rek ku baax ki tàllal ko loxo bi ba Cheikh leewil ma wéy Cheikh Anta am na lu rëy Cheikh Anta Gaawaan di lox nee na mënuma koo leewi ngir di lox yaa ngi ci seeti wala yaa maa ngi ci seeti ga de maa ngi ci seeti ga seeti ga dama lay wax maam Cheikh Anta ni mu seetee woon sëriñ bi nee na mu leewi wéy bi mu ko leewee wéy ba noppi maanaam maam Cheikh Anta nee na bu baax ki jiitu na ko fa julli goo xamante nii moo tax sëriñ bi daal kenn du moom lii daa war a tax ñu ber sëriñ bi te kennal ko te yem ci moom nee na jiite na ko julli goo xamante ni mujjantalu julli ga nee na moom moo xam moom ku baax kee ko xam waaye moom maam Cheikh Anta xamu ko booba ku baax ki mi ngi koy jàngal moom Cheikh Anta ne ko itam lii may daj fii lépp ci saa nga koy gis lii rek a tax seen jëmm yi waaye man nga xamal ne ko fekk gi ma fekk fii du am nooflaay moo ma fi teg ba tax man toog fii di bind nga jàpp nooflaay du nooflaay maa ngi koy war ne ko lu toll nii lay jàngoon loolu rek la koy loolu képp la ko ci bëgg jublu xam naa Ali Murid waaye ba tey rek li ci jublu rek mooy kenn sëriñ bi rek te der ko maam yi ci jublu rek mooy moo na ko si seeli waxee ñu xam ne yooyu yëpp li tax sëriñ bi daan ko def suñ jëmm yee tax waaye ndegam ñi ngi ci mbégte mi nan wër ci mbégte mi ndax fi ne nii ñu mbégte mi fa la nekk waaye maam Cheikh Anta na ko fekkee woon foofa waaw ci ko moom ku baax ki waaw yooyu yëpp moo tax nee na sax sëriñ bi rek lépp du ko boobal ne ko yóbbal ma ko sama réew moom ndax bëgguma sama dara di fi des moom Cheikh Anta Gaawaan tubaab bi daan ne ana Cheikh Anta ñëwaat na ci réew mi waaw maa ngi woon ca Gabon capitaine ba ma ngay woo Cheikh Anta naa ko kay wuyu ku baax ki maam Cheikh Anta Gaawaan nee na mu dox tuuti daal di tërëf waaw daal di tërëf moom maam Cheikh Anta Gaawaan nee na mi ngi fekk ku baax ki ci biir boto bi mi ngi ko fekk ci roq bu xat moom aji màgg ji waaw capp ndaay moo wax ok mu toogi nu capp ndaay mu jekk woon na capp ndaay kenn mënu ko ok nee na jëmmi boto bi tàcc peri kurus yi yaa ngi koy dégg moom ku baax nee na ma ngi nii jël loxo bi def ko nii jël benn ba teg ko nii takk jël benn loxo ba teg li ñuy wax ci ab bopp ci moom ku baax ki waaw wéyal foofu waaw Cheikh Anta moo fi nga nekk ñax xam nga lii maam soo ko waxtaanee doo ko sànjaaw ndax bi muy ñibbi si moom sànjaafu dégg nga xam nga borom doo ko sànjaafu ndax bi mu ñëwee du leen wan ne maay Ahmadu waaye dem gi waaye dëkk gi du yem noonu di ko toll ne borom Tuubaa liggéey bu toll noonu bëgg a wàcce noonu nii lu xam nga day loolu la yomb moo tax gis nga yi ñu def yëpp rek ak màggam ak li ñuy wax personnalité lay wane ci borom Tuubaa si moom rek moo ko am waaye ñoom tubaab yaa ngi ci suuf Cheikh Anta kon yéeg na wax nga ko léegi per cruise ngay dal mu jël bopp ba nañ ko baaxoo xamee rek xanaa toog moom rek ko am keroog day ma nga ne Cheikh Anta maam Cheikh wuy waaye keroog nee na ni ngi tuuti xiiwal waaye xamul rek baax ki wax ngir namm gi mu ko namm ak maanaam ñeewante gi ak jëmmi ku baax ki taar bi ak melokaan beeg rafet gi nga xam ne suñu bi mu ñëwee lam rafetoon rafet gi daa dolli ko maam si daa gën a taaru gën a rafet jib bi gën a leer yaa ngi dégg si Musaa Ka naan ko borom taar bi la sembal nga saaru mbargaan tabaaraka ma jàngala saaru Alxuraan dégg nga nee na ko sa taar bii ci lañ compal Yuusufa ak ko wér bu sa rafet waaw si Musaa Ka wax loolu dégg nga nee na ma koy xool nag mënu ko mu ne ko Cheikh kon foofu maam Cheikh Anta di ko xool ci taaruwaay bi ak rafet ga ku baax ki di ko naan ko Cheikh moom xam nga ku baax ki ñetti yoon la daan wax lu ci ëpp Cheikh dem naa ba ñëw wat naa wàcc naa wàccaale lii ñëw yaakaar ñëpp waaye ñoom ñu ngi ci biir bato booba ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko defuma
luy rusloo sama taalibe ndeysaan ngan la seex bu leen def dara lu muy rusloo ndeysaan daane ko seex yàlla bëgg na ndeysaan Cheikh Rasulillahi bég na da ngeen bëgg li ngeen bég seex da ngeen bëgg ndeysaan da ngeen bëgg tey waaw ëllëg yow ma xam da ngeen bëgg ndax la ma taxoon a ñibbi la ma taxoon a tukki ñibbi si loolu lépp jot naa ci mi ngi sama loxo bi ndeysaan mooy ijaaru joohi ilaa xaw mi saxaaratana wala tag fi naa yow ma jamil xalqi niraana foofee nag lan nag seex nag jëlal bagage mu wàcc gaal ya suñ moor ku baax ki gaal ya nga xam ne gaal yi nga xam ne waaw bi muy dem waaw moom képp ko yóbbuwoon waaw ànd ak moom waaw te da lay wóor na tamit bi muy ñibbi si gaal yi doon leeku gaal ya dolli ko na ok gaal yi doon ko wéttali nag gaal ya ko doon wétti na wàcc ba noppi daan ne gaal yii nan wàcc keroog wax na ne Cheikh Ibra baabul muridin wal muridaati kansul maqamat di yaaw tarixati cey moom la kookee ànd na ca ñu doon wàcce gaal ya ndeysaan maam Cheikh Ibrahima moom maam Cheikh Ibra Fall baabul muridin cey nee na ñu yoroñ gaal yi waaye ba tey am na ci ñoo xam ne seen xel dal na waaye ba tey gaal yi wàcc te gisu ko Ahmadu moo leen jaaxal kon ni jaaxal am na ci ñoo xamante ni foofa waaw nee na am na koo xam daa jekki daal ak a neexoon ma gis catu mbubb ma borom catu boobu catu mbubb ma rek mu ko gisoon doy na ma sëkk am ko naan ak a neexoon ma dégg kàddu ga kàddu ga ñi naan man de jëbb doy na ma jib ba doy na ma ñii naan namoon na allah akbar ku baax ke baax ki ndeysaan ñii kenn ku nekk la ngay wax am na ci ñoo xam ne keroog waaw suñ taxawoon ci nen du toj du ndax toogul taxawul taxawul ñii ñu ngi jooy ñii ngi lox ñu ngi lox waaw ñii ngi yuuxu ca kaw moo tax ma ne xasida yi jolli nag ku toll ni sëriñ bi waaw waaw maanaam nam yàlla ak ni mel ak it rawatina ci nam mu ki lay jëriñ nam mu ki lay jëriñ koo xam ne moom sa njëriñ kese la sa njëriñ sa xam njëriñ nga loolu gën a doy waar nam ki nga xam ne kii moom nam mi ñu ko nam sa njëriñ la sa njëriñ la ndax da lay jëriñ te du la lor te du la lor saa nafin bi laa sa nafin bilaa dara bilaa dara de nam kooku mooy gën a tar ci nam koo xam ne nga ko nam muy te jëriñu la dara te jëriñu la dara dara waaye nammeel goo xamante ni daa diire daa diire. ay at a ngi nii gisoo ko ku doon ne borom Tuubaa toll ni ku baax ki nga xam ne sëñ Musaa Ka nee na borom Tuubaa képp koo ko gis gisub xol koo mënatee gis moom sa musal ci sam xel du soo ci sam xel waa jooju képp ku ko gisoon mu gis la koo mënatee gis tax mu saf la du saf la nga gis ko ñu yóbbu ko xam nga ne lii fii dana métti dana metti dana métti la région dëgg la région boobu mu kooku nag fi ne nii moom la ñëpp taxaw di ko xaar nan la war a génnee am ci koo xam ne ok ca ña nga xam ne fii la leen bàyyi woon te taxawoon dara yónnee am ñoo yónni ñun ne na dégg nañ waa ji ñëw na ndax ci ñëw na de Ahmadul Xadim dégg naa moo koo ko waxoon ne moom dem na dem na dégg nañ ne ñëw na dégg nañ ne kooku daa yebal kenn ci njabootam ne ko demal xoolal mu nu muy ñëwee ñu muy ñëwee ba xam ñëw ko nu mu demee waaw dañoo yónnee ndax seen kersa ak seen gàcce mooy leen ñu ñëw mooy la ñu ñëw ñoom tamit xamal nañ leen ne siñ bi dana dikk waaw xamal ndax am nañu na ko xam daa toog ba ci yàgg daan ne Ahmadou Bamba daa ñibbiseem waaw gis na de ñu ne ko di wax na ne ñibbisi na de mu ne diisaayu tànk ba foo tolli di ko dégg tànk bi mu dégg biig xam naa ne ñëw na moom ak ñoom nee naa la waa kaw waa suuf ñëpp ñëpp koy xam xam nga du gars yi xamuñu ko nii moom ak ñoom ñëpp mboolem ko am dara rek xam nga ne Ahmadul Xadim ak seen dikk na ndax xéewali ñëw na xëy ñëw na waaw ñu waxoon ne xat fakka kab la xat ba sa fat la fadduru walla wala fi jaay boobee daal mu wàccee daj jën gi na daj julli ngëneel yi kay ñëpp xam ne kon Ahmadul ak seen ndeysaan keroog ba mu ko keroog ba ñu wàccee nag bagaas yi waaw Cheikh Ibra Fall toog nag ndeysaan fekk waaje na lambi naas defal ko ba mu gekk ñu pale bi cuuraaya sikki sa di julli xéewalee jolli ndeysaan gaa yee jàng xasida yaa sal jalaali yaa muntahaal yaa xeere wala ajib duhaa yi mawaahibu ak gës du di jolle ñoo xam ne Ahmadu lii lan ko mën a teeroo ndeysaan Baay Faal nekk fa di bàyyi faale si kar di sam faal waaye keroog nag bi nga xam ne nag gaal yëpp man nag ku baax ki ne ñokket ci taxawaay ba ndeysaan moom ñu ne bismillah bismillah daal di jub Cheikh bismillah jub mag ñi ñii di raam ñii di tëdd ah ndeysaan ñii di raam ñii di tëdd kenn mënatu la ñii naan ay waaye ni muy mel ay waay ni muy génn waaye ndekk ku baax ki siñ moor kaftaan ba jub sëkk amul taas mu taas maam juróom-ñaari kaala wala ñetti kaala ya rafet lool wàcc nii mu yor kurus ga ndeysaan daal di bokk fulkul mason al fulkul mason al fulkul mason ndeysaan ba noppi nag sànni kaala ga ci ginnaaw ndeysaan fas yéene wàcc nag moo xam nga ne bato bi daa am ay escalier escalier keroog ba muy wàcc nag ku baax ki mi ngi ne ni loxo ba ak kurus bi am na ci ñoo xamante ni bi mu génnee bi ñu ko gisee dañoo xam ne sens xam nañu ko mënu ko gis mënuñu ko gis ñii ba ngi gis ñu dal daan daan ñii loolu def nañ ko ñii gis nañ ko daw ñan ci am si ndimbal tuuti ñoo toog waaye keroog sar xolle yi foo toll di ko digg sëñ ma di ba sil la
sabaxal kibaara moom de moom ay booram la jël ndeysaan daan na tey jii danañ ma sant borom Tuubaa tëggam moom ci la ko jële waa ko sëñ sëñ ma di basil la sëñ Modou Mabé yi sëñ mu waaw sëñ daw di wër sëñ waa si Ahmadou Ndiaye maa bi waaw ñëw na de waaw moom ma nga xam ne ko demantéere la naan moo ko waxoon moo waxoon day dem ñëwaat la ma ko waxee woon ngi nii ñëw na de moom dikk nga moom sëñ moom ay Cheikh Ibrahima def Cheikh Ibrahima Baw Mouridine moom taxaw ci bunt bi rek keroog ku baax ki daa def ni loxo bi di wàcce tànk ba mu njëkk dana qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad daan ne noo ngi dem nañ ba ñëw nag lu yëngooti loxo see lu ngeen gis ci àddina loxo si moo ko liggéey Cheikh Ibra Fall ne ko wakk bon wutal moom lambinaas Cheikh Ibra Fall kooku kenn du moom waaw moom moo tax sëñ Musaa Ka nee na ba sëñ Bàmba ma ñibbisee keroog murid yi bëgg nañ mbég moo xam ne jóge na France keroog ba mu ñëwee ba wàcc lambinaas murid yi bëgg nañ mbég moo xam ne jóge na France Cheikh Ibra Fall moo ne wàkk bot Bàmba njëmoom moom lambinaas pare mooy lambinaas mooy palais de la république duñ ko waxee mooy palais bii nga xam ne tey fi képp ku toog ci nguur gi fa ngay mooy sa palais muy palais de la république foofu mooy lambinaas foofu nag Cheikh Ibra ko moom dégg nga mooy kër maam Cheikh bi gi ma fàgg woon ngir ku baax ki su dikkee wàcc fa waaye si Cheikh loo mën a dégg foofu yow njàngeen moo fi indi ci diggante wàcc gu màcc foofu ak doon bi ñu doon pare dégg nga foofee Matabara Mbaye moo tax maam Cheikh Ibra moom la ñëpp war a dégg Cheikh Ibra kooku daa dégg Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibra lam Baye Mouridine moom la ñëpp war a dégg kooku la ñëpp war a joxoñ wallaahi ndax daa dégg borom Tuubaa ku dégg sax doo dégg ndax fi mu dàkk pale bi fi mu dàkk pale bi ndeysaan ak ka fa njëkk a wàcc ak kaw aaw te mu xam ne kii moo may indépendance Sénégal maam Cheikh Ibra jàngal na ne bu baax kee may indépendance waa Sénégal jàngal nañu itam ne foofee xéewal la goog ñëpp ko bokk Sénégal yëpp te ki ñuy jiiñ naan mooy njiitu réew mi bu toogee fa lay nekk ndeke foofa mooy fi gën a riis ci àddina gannaaw moo gën a riis nag kon nag dañ ñaan ki gën a riis ci saaxir moom lañ ko jox xëy na kenn moomu ko daal moom moo fay ne te la ko tax a riis mooy ñibbi si ñibbi si borom Tuubaa ga pale ku fa toog ku ne seen xel ci borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa nga war di wax ba mu ñibbi si foo toll laa wax ku mën di doon nag ak koo mën di doon waaw ku fa mën di toog ak ku mën a doon da nga war a saxoo sant borom Tuubaa képp xam ne buru ko nag moom daal wuroo sax xalaat ne doom nit ñi la fi fal déedéet ku baax ki la borom Tuubaa la fa teg borom Tuubaa moo la fa teg léegi nag ba loolu xew itam yëf yi ñu xam ne la ku baax ka waxoon mi ngi nii neewoon na day dem ñibbisi ñu añ keroog sëñ Cheikh xam naa dana ci ñëw muy Cheikh Anta maam màggal gi nga xam ne moom lay màggal si ñibbisi borom Tuubaa gi loolu xam ne sëñ Cheikh dana ci ñëw leeral ko xam ne sax leeraloon na ko ci njëlbéen gi waxoon nga Matabara Mbaye bi nga xamee ne wàcc na foofa nga xam ne ab géwél loolu nga xam ne da doon liggéey ci société tubaab yi waaye bi mu yëgee ne ku baax ki ñëw na mu ne man ma nga xam ne Matabara Mbaye dib géwél effectivement bu toll moom du ma ko wute ndax foofu moom danaa fa dem nee na da tàggoo bàyyiwuñ ko mooy itam lu mën a xew jaral na ma ñàkk sama liggéey waaye effectivement bu réy noonu Matabara Mbaye ñii dib géwél moom du ko waat du ko tàgg waaw xanaa war naa taxaw seetlu de waaw war naa taxaw seetlu xanaa war naa taxaw seetlu wóor na ko ne bu demee ñu dàq ko waaw su demee ñu dàq ko ñu dàq ko waaw waaye sëriñ bi jaral na ko mu dem fekk ji mu dem bis bu rëy booba waxoon na ko boppam sax waaw man di xam naa ne su ma demee danañ ma dàq waaye sëriñ bi jaral na ma dem dellu si ñu dàq ma waaye lan moo ko ci war a fekk bis bu la mu wéyal moom nee na ku baax ki Matabara Mbaye sëñ bi daa génn rek nee na sëñ bi Matabara Mbaye tàmbali di ko tagg nu mu ko waxee sax dana ko mbàkkee fa nga toll ba làbbali saw fas waaw ku fa tolloon jafandu doy na ko liggéey te taxu koo daan te teewu koo daan wax ji war a biir la wax na ko fa nga tolloon làbbali saw fas ku fa tolloon jafandu doy na ko liggéey te teewu ko daan naan ko balla ay sa maaram buri naa xam di ko tagg nee na sëñ bi nee na keroog ok waaye ku baax ki yorul poos
da amul poos moo tax amul poos waaw bëgg na koo teral waaye moom suñ yooyu ndax xam ne moom rek la war a tagg moom képp la war a tagg te Matabara Mbaye tagg na ko moo tax taggkati sëriñ bi waaw ku mel ni ñoom suñu see Jóob moo ngi leen di siyaare ñoom tamit yaa ñoom ngeen ñiy tagg sëriñ bi Mamadou Lamine waaye ku baax ki daa dugal loxoom dajul poos mu geestu gis maam Cheikh Anta oh Cheikh Anta ne ko Cheikh teralal ma teral la waaye sëñ ma li gën a doy keroog tubaab yi dañ doon jël ci seen jëba di teral Matabara Mbaye di ko xëpp nee na mujj gi teral yi yëmul ci Cheikh Anta waaye dañ ko doon teral di ko teral ba mujj gi dañ ko bëgg a gaañ moom Matabara Mbaye mu yëkkati baatam daan ne koo xam ne bu nee teral leen ko ñu bëgg ko rey kooku rek bu nee nan ko rey nee na kenn waxu ci mbiram waaye di ko Cheikh Anta daa moom dana tekk rek bàyyi ba gars yi dal ba ñëpp dana la dal mu ne ko loo sama xel dem may naa la ci fukk ak ñaar kooku dog ma teral suñu jeex Cheikh Anta ne ko lu sama xel dem may naa la ci fukk ak ñaar Matabara Mbaye ndax sëñ Bamba moo ne ma teral la Matabara Mbaye tamit Matabara Mbaye ko rek yaram wa daw yaram wa daw na nga xool sëriñ bi mbër mu ne ak lam ko fële mii mbër alal la ko fële nga xool ko na ko sëriñ bi fële moom la ko indi woon mooy wayaan lu mu yóbbu këram waaye nga gis la ko sëriñ bi fayee ndax kooka kat waaw ku ëpp bëtam ne toq ci jëmmam ji da nga bëgg leneen lu dul la doxul ji ëpp dërëm daa dajale lépp joxal ko addiyee moom sëriñ bi joxal ko addiyee naa doon sab jaam rek waaw doon sab géwél rek waaye baak lépp defal na ko addiyee te loolu nag ci la Matabara Mbaye turam siiwee waaye nag dañ ko dimbali moom Matabara Mbaye waaye lii lépp rek maanaam tey moo waral lii moo waral suñ fête indépendance bii ci ku ko yëg ak ku ko yëgul ñibbi si borom Tuubaa gi moo daj suñuy jégg ñibbi si borom Tuubaa gi moo tax ñu doone gor tey ñibbi si borom Tuubaa gi moo tax nu taa xam kan moo yàlla jëmmi yàlla mii ba kenn ku nekk dina nga naan yàlla bu nu ko nag ñibbi si borom Tuubaa gi dina ko dul xam far waaw kay kon yàlla bu nu ko xamee tey borom Tuubaa la yonent bi bu nu ko xamee tey ba suñ ko waxee ñu ne sallallahu alayhi wa sallam bu nu ko nag borom Tuubaa dana ko dul xam bay julli ci moom dégg nga lu baax itam ak jullee gu war ak nat asaka ak mboolem xibaadaat yi borom Tuubaa tax nu xam ko tey di ko def lu ci yàlla am na ko sant borom Tuubaa moom yàlla ndax bu dul ko nag borom Tuubaa dañ ko dul xam ba di ko def am déet kon moo tax mu ne maam Cheikh Anta Gaawaan waaw yàlla bég na la tax mu bég lam bëgg nañ ci am naa ko ndax maa ko liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg na ndax lam ko bëggaloon maa ko defal da ngeen bëgg mooy liñ bëggaloon suñu bopp moo na ko defal kon kooku yëkkati suñu baat ca kaw naa ko jëf rek moo la moom ñëpp soo xoolee sax ñii tudd waa lislaam ak waa ahlu sunna ak ñi tudd waa ahlu tasawuf ak sariha jërëjëfati borom Tuubaa ahmadu kenn la ñoo ci waroon a njëkk ñoom ah kurus yooyu la na waroon a jërëjëfati borom Tuubaa rek la ñu war a saxoo ndax seen diine ji fa basir sabil islami bii xaajilan wakun muniiran bil islami anta muniiru moo bégal waa lislaam bégal ñañ lislaam ci soowu jant fépp mel ne lambaay Cheikh Bamba dong nga ñaanoon ci barkeb jiili ne yàlla maay safi fa kulli jiili maay xaadima rasuli fii sodaani maay ram xarnu bi ilaa xaw mi saxaaratana yow ma jamhil xalqi mirana kon xat jaa ani muy dina mayitu suñ mët jox ko xasukan xaarifin kon yëf yi borom Tuubaa la kon buñ suñ nee borom Tuubaa rek war na xam ne borom Tuubaa la waxuñu ko ci daanu waxuñu ko sëriñ beenu neex waxuñu ko ci til dañoo xam ne moom la ne mooma lii mu jëf daal kenn jëfe ko képp ku bëgg nu tudd la defal lim def rek képp ku bëgg ni ni tuddee borom Tuubaa di civilé soo ñaar yoonu murid li ñuy wax daal suñ sëriñu ko jëf ku bëgg ñu waxal la jëfal rek coole moom yeetu moo tax sant ko rek la ma def suñu seex jërëjëf ci borom Tuubaa gii nañ koy wér waa ahlul islam ak waa ahlu sunna ak waa sariya maa ngi leen di yónnee message bii ñoomu message bi mooy képp ku toog sa si jaada rawatina si jaada yu nooy yi ñu jaay nga xam ne moom soo toogee doo xoosu sa du ñuul te lépp borom Tuubaa te julli ga ci géej ga moo waral si jaada yu nooy yi tey képp ku dem Màkka képp ku tara guddal ab si kin te xuusul ñu ko war ngaa sant borom Tuubaa dégg nga ndax ba diine jar bakkan ca biro Ndar ñëpp weddi yàlla borom Tuubaa moo ko fa yëkkati suñu seex way na ko kon loola su ametee képp koo xam ne nag moo tax nga am lii loola su xewetee da ka tax nga jot ca war nga ko sant am déet ah xanaa sa addis ñëwul daane bala ngaa sant nit yàlla da ngay sant nit ki la ki la may xéwal ba la ah kon lislaam daal lu nu ci waaye mën a jaay gisuñu ko ndax sunu sëriñ def lam ca war a def ni naan ko jaay jëfe Mbàkke suñ ko waxee danañ ko wax suñ ko waxut danañ ko wax kon suñu Seex ñibbi si gàngoor waaw
waaye waaw suñu mor jaajëf gi daal ah daa war di jaajëf gi daa war di jolli ca kaw rek te lépp benn la gi yemale ko fi tey moom kay moom loolu da nga ko war a yemale fii du dee wax dëgg yàlla xanaa gis nga suñu mor noonu murit yi noonu murit yi maam suñu amoon maslaa maam amuk rafetal bañ ñun ñooy wax naan benn la maam ñoom seen jëmm ñoo waroon taxaw ne yëpp du benn ngor googu ñoo ko war a naan ñoom waaye ñoom wóoruñu wax sa benn maam ñun suñu amoon ngor sax naan benn la ñoo waroon taxaw ne déedéet lépp du benn ndax ñoo ñàkkoon jëm toog moom mu demoon ñibbisi mu demoon waaye sëñ bi nag loolu mooy li wér loolu kay fi ne ni moom jërul làqatu am déet jërul naxal ci biir ak lépp benn nag loolu dafa nekk lu wér loo xamante ni sosunu ko déedéet yaa ngi dégg waaw bëgg sunu sëriñ tamit déedéet taxul na koy waaw kay loolu laa mat a wax loolu laa lu mat ne a xam fàng la kenn du ko jeex leneen lu ne fàng kenn du ko jeex mi ngi noonu waaw sëñ bi xam nga waaw ku baax ci moom sëñ bi lii daa leer daa leer naññi déet taxawal waaw da nga dégg kenn ku ñu waxtaan nañ ñibbisi nga ñibbisi diw sàng ñibbisi géey boo sonaan nañ waxtaan ñibbisi géej ñu naan kan ak ñibbisi kan la ca ñibbisi kan tax doo ko dégg mukk ci wala nañu amu ci de amu ci kenn doona kan nga ci xam waaw kenn kenn lañu wax kenn ki la man ko kenn ki la góor gi demoon géej waaw moom loolu boo ko waxee fi mu ne boo ne ana góor gi demoon géej am na mool yoo xamante ni ci suba tey jii nii géej ci géej gi lañ jógee waaye boo dem ba seen digg bi ñoom nga taxaw ne ana góor gi demoon géej kenn du sañ wax Ahmadou Khadim rek kenn képp la xel yi dem moom képp demoon géej waaw moo tax foofu daal baax na alhamdulilah xaddim santat na aji màgg ji bu baax fii moom daa mel ni xam naa man moom da ngeen maa xaw a kii moo tax daanaka waxtu yi sax jot na ba tegal na lu xaw a takk waaye nag jotaay bee ko laaj kon ñoo ngi gën a santati aji màgg yi rek dama leen bàyyi ngeen tàggatoo rek man fi mu waaw noo ngi santati borom Tuubaa ci xéewal gi waaye rawatina ci bis bii nga xam ne moo tax maam jàmm sant nañ ci borom Tuubaa bu wér tey sàkku ci ñëpp itam nu sant lañu borom Tuubaa te sant ko itam waaw sax ci sant gi di jaajëfal murid yëpp nag waaw di ñaan daal bis bii yàlla na ci borom Tuubaa jog gi dolli suñuy xéewal yàlla na ci borom Tuubaa jog gi dolli suñu fan yàlla na ci borom Tuubaa jog gi dolli suñu ngëm ak suñu bëgg suñu yaakaar ci jëmmam ja yàlla na ci borom Tuubaa jog gi itam génn ñu ci lépp ak ñëpp ak fépp te jàppaloonu jëmmam ji bëgg loonu jëmmam ji ci doole xaside yi yàlla na nu borom Tuubaa jekkaloo bisam bu mag bii di 18 safar nga xam ne mooy yittey daal at waxtaane borom Tuubaa yàlla na ci borom Tuubaa jog gi gën noo dolli xéewal te mosuñu ci pakke yeeg ndog yi ci doole xaside yi bëgg nañ lool ñoo ngi jaajëfal nag mboolem ñoonteelu xëy na dinañ ci ñëw ci kanam kon soo ko defee ñu jox sëñ Mamar Talla Thiam alalu borom Tuubaa ñu noppee wax ci kurut borom Tuubaa seey ci borom Tuubaa jeex tàkk ci moom mu tàggoo. maa ngi yeesal sama bëgg ci sëriñ bi di yeesal sama njaayante ak sama njaam ci moom tey ñaan ak nangoom ci man di saaraat bu baax mboole mbokki taalibe bi yëpp rek di mbooloo mi waxtaane màggug aji màgg ji di borom Tuubaa fa ëtt waxtaane borom Tuubaa di jégalu bu baax nag ndeysaan noo ngi tuub bu baax ci yeex aksi gi noo ngi tuubal murit yëpp te di leen ko jégalu waaw xam naa daal day mel ne xol bu sedd moo nu jàpp fi ne nii ak béggu li sëriñ bi waxoon ne di ngeen bég daal demee ne mbégte moom dañoo topp ba nga xam ne mënunoo yëkkati kàddu waaye noo ngi bégee mboolem kuy bégee sëriñ bi waaw ci barkeeb roofam bi daal ñoo ngi ko ci ñaan li nga doon ñaan sëriñ bi defal na ko waaw di siyaar murit yëpp rek bàyyi ci kenn kon Asnal Xadim demee mi ngi doon yëglu sax xam ne moom moo doon baaxoo ànd ak jotaay bi waaye xam naa daa mel ko xaw a am lu mu kii ak yooyu moo taxoon jotul agsi waaye noo ngi jégalu bu baax a baax te tuubal sëriñ bi wa axiru sawtina santati borom Tuuba. tubaarkàlla am na solo lool su ko defee xam naa kon mel na ni lépp mat na man da ngeen maa xaw a laal waaye nag ñi ngi sant murid yi nga xam ne tamit ñoo nekkoon ci jataay bi ñëpp tey ñu leen di xamal ni daa yaatu lool waa day cant gu yaatu tey fi ñu ko doon amale ni ñi ngi feeg waa daaray wakaana xaqan safoo safar maanaam di ci jiital di siyaare sëriñ Soxay bu Jóob ak sëriñ Moustapha ak sëriñ Cheikh Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa daara ji ñëpp ndax tey jotaay bi moom tubaarkàlla fi lañ ko amale xam naa suñu maam góor su noppee moom dana yëkkati ay bayit ñu tëjee ko jotaay bi sëriñ Saylu mii nag ñu leen di xamal ni moo ko suñu moor itam ñooy kilifay daara ji rek waaw ñooy kilifay daara ji ñu nekk tey waaw su ko defee man moom daanaka samay kàddu du ci gudd ndax da ngeen maa xaw a kii waaye daal dama koy tëjee ci yenn ci ay bayit yi rek
su ko defee bu noppee jox suñu maam gu moom itam mu yëkkati nga jaajëfal nag ñi nga xam ni ñoo doon teewlu jotaay bi bismillah xaddimi barki maam Seex Ibra di sant ak di kañ la ak di way laa fi dees li lee tax ba man seex ma jóg tay di way di sant ak di kañ la ak di way laa fi dees li lee tax ba man seex ma jóg tay di way borom tukki boobe waral tukki tukkeem ba waral yit ñu tal tukki tay borom tukki boobe waral tukki tukkeem ba waral yit ñu tal tukki tay di dem ak di ñëw ndax te moo dem ba ñëw budul woon demam ga dedun tal ko tay di dem ak di ñëw ndax te moo dem ba ñëw budul woon demam ga dedun tal ko tay nanuy yam ci moom rek saxoo sant ko takennal ko moo war mu ñuy dolli may nanuy yam ci moom rek saxoo sant ko ta kennal ko moo war ñu muy dolli may nanuy yam ci moom rek saxoo sant ko ta kennal ko moo war mu ñuy dolli may borom lépp ak ñépp ak fépp moom demoo lépp ñépp ku am moo la may te moom kenn leen nil ko kenn safti ko dafay xeeti lee rek ëllëg ak ki tey ñu dellooti santaat la yaa Cheikhana amoo maas morooman te woog ñig ñëwey ñu dellooti santaat la yaa Cheikhana amoo maas morooman te woog ñig ñëwey ñu dellooti santaat la yaa Cheikhana amoo maas morooman te woog ñig ñëwey haddi aji mag ji kon seen maawul seen haddi jaajëf Mbàkke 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 billaay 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 jaajëf Mbàkke wallaay jaajëf Mbàkke jaajëf Mbàkke wallaay jaajëf Mbàkke wallaay jaajëf Mbàkke billaay jaajëf Mbàkke billaay Mbàkke waay jaajëf Mbàkke waay jaajëf Mbàkke waay jaajëf Mbàkke billaay jaajëf Mbàkke waaw góor jaajëf Mbàkke billaay jaajëf Mbàkke waaw góor jaajëf Mbàkke billaay kon su ko defee noo ngi santati borom Tuubaa jaajëf sëñ maam ko sëñ Cheikh tawarikal la war a fa di am na solo lool itam ñu ngi lay njëkk jaajëfal bi mel na ni mu ko defee saxat yi ci liggéey bu yaatu bi matala bi ak pas-pas bi nga xam ne daanaka ba jotaay bi am waaw yàlla na ci borom Tuubaa ubbil buntu yu xéewal yaatu jëlee xasaay yi di noonu la ñuy siyaare murid yëpp nag di ko dalee ci soxna maam Bousso Touré mi nga xam ne moom laa njëkk gis muy wàcc ak soxna Khady Dieng moom it bokkoon ci ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak jotaay bi di ko siyaare bu wér di siyaare itam Serigne Cheikh Mbeng bu baax a baax moom itam ñu ngi koy siyaare di siyaare soxna maam Diarra Pouy soxna Issa Touré soxna maam Bousso Ndiaye moom itam ñoo ngi koy siyaare di siyaare bu baax soxna Soda moom itam bokk na ci ñi nga xam ne doon doon teewlu soxna Maguette Lo tox fa mu dara ñoo ngi koy siyaare Serigne Ibrahima ña ngi jaawartullaaha wa wakaana xaqal moom itam ñoo ngi koy siyaare noonu itam dañuy siyaare soxna Awa Touré bu baax a baax sëñ Mor Ndiaye wakaana xaqan moom itam noonu yi dañ koy siyaare ak soxna Ndey Bousso Mbeng noo ngi koy siyaare moom itam bu baax bokk na ci ñin àndaloon liggéey bi noonu dañuy siyaare itam soxna Fatima Lo tox fa mu dara moom itam noo ngi koy siyaare bu baax di ko joxaat yéegu waayam ci ku baax ki soxna Oumy Ndiaye yooyu itam noo ngi lay siyaare wat wér ci teewlu bi noo ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare biir Serigne Khadim Seck Safar moom itam noo ngi koy siyaare di ko safoo lool wakaana xaqan Serigne Khadim siyaare na la bu wér waaw noonu itam dañuy siyaare bu baax a baax Serigne Khadim Wadd moom itam noo ngi koy siyaare ak Serigne Khadim Diop Serigne Cheikh Thiandoum siyaare na lu takko ci teewlu bi noonu itam dañuy siyaare bu wér soxna Anta Wadd moom itam ak Serigne Salihu Mbay Kanzul Muhtadin moom itam noonu yi lañ koy siyaare bu wér bu baax a baax noo ngi siyaare Serigne Abdul Hakim jaamu asma ahli badrin moom itam noo ngi koy siyaare ci jotaay bi bu baax a baax waaw noonu la ñuy siyaare soxna maam Boussa Fall mi jëwriñu soxna yi noonu lañ koy siyaare soxna yi maam Jaara Ñang moom itam siyaare nañ ko bu baax a baax ci bokk na ci ñi nga xam ne doon nañ ànd ak ñu jotaay bi soxna maam Jaara Toxfatu Mutadahhin itam moom itam noonu lañ koy siyaaree waaw di siyaare soxna maam Jaara yëpp rek bàyyiwuñ benn soxna maam Jaara ñi nga xam seen sant ak ñun ko xamul ñëpp rek
siyaar nan mboolem koo xam ne rek maam jaara nga ci jotaay bi ci daara ji noo ngi lay siyaare di la bégg ñoo ngi siyaare sëñ Abou Moutalib itam moom itam bokk na ci ñi Abdou Moutalib moom itam bokk na ci ñu doon teewlu liggéey bi moom itam noonu soxna Mariama Tonfatu Madadahin moom itam noonu lañ koy siyaare soxna Njabas Ba moom itam noo ngi koy siyaaraat bu wér bokk na ci ñi nga xam ne maanaam doon na teewlu jotaay bi noonu lañuy siyaare soxna Anta Lo bu baax soxna Khady Dieng noonu lañ koy siyaare sëñ Siri Jaxate Jaalibatul Maraaxib Touba moom itam noonu koy siyaare bu baax a baax moom itam bokk na ci ñi nga xam ne àndoon nañ liggéey bi Al Mouridiya gay nekk ëtt waxtaane borom Touba noonu koy siyaare bu baax a baax di siyaare sëñ Cheikh na Conn dañ mel ne xam naa tudd naa ko léegi waaw di siyaare ñëpp rek bàyyiwun kenn di siyaare bu baax a baax sëñ Jibril Jaalibatul Maraaxib Pastef waaw noonu koy siyaare wér soxna Ndey Buso Mbeng noonu koy siyaare moom itam bu baax ci teewlu bi noonu itam dañuy siyaare bu baax a baax sëriñ Moussa Thiam moom itam siyaare naan ko sëñ Xaadim Wadd moom itam noonu noo ngi koy siyaare 25/16 moom itam xam naa turu leen jàpput moom itam noo ngi koy siyaare moom itam bu wér noonu lañuy siyaare itam soxna Maam Jaara Diop bu baax a baax moom itam bokkoon na ci ñi nga xam ne àndoon na liggéey bi noonu itam dañuy siyaare ñëpp rek soxna Bousso Touré moom it noonu ak soxna Issa Touré ak sëriñ Adeline Badara Sàmm moom itam noo ngi koy siyaare sëriñ Cheikh Fall Mawaahibu Naafi moom itam noo ngi koy siyaare baax a baax di ko safoo ci jotaay bu wér waaw noonu itam dañuy siyaare bu wér sëriñ Abdou Mawaahibu Naafi sëriñ Mbàkke Jeng moom itam noonu lañ koy siyaare bu baax sëriñ Mbàkke noonu lañ koy siyaare du siyaare itam mboolem jëwriñ ëtt waxtaane borom Tuubaa yëpp rek bàyyiwun kenn ku ñu tudd ku ñu tuddut soxna Faatu Ndaw moom sëriñ Amdi Mustafaa Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw moom itam noonu lañ koy siyaare Baye Cheikh Ndaw itam noo ngi koy siyaare soxna Awa Guèye Jaalibatul Maraaxib moom itam noonu lañ koy siyaare bu baax a baax fa tabaarakal Xaadim xam naa kéemaan la waaw siyaare nañ ñëpp rek siyaare nañ ñëpp rek xam naa ne soxna Maam Jaara moom itam noonu lañ koy siyaare sant yi noo ngi koy tuub di siyaare 60 86 moom itam noo ngi koy siyaare soxna Maam Bousso Touré itam tabaarikàlla soxna Nday Bousso Mbeng moom itam noonu demee na xam naa moom itam tuddoon nañ ko léegi waaye ba tey du ci yàq dara lépp ndax Pastef beeg pas bi di ñaan borom Tuubaa mi dara tawut mu dimbali nu teel nu liggéey bi bu baax a baax ci barke bi xaside yi waaye noo ngi bëggee ñëpp rek di ñaan borom Tuubaa mu sottu ñu ay xéewal ci ni ñu ko ñaanee léegi defal nu tawféex defal nu ndimbal ba son dara du ko génn son dara yàlla bu mu génn borom Tuubaa ci barke ñibbisi gi waaw su ko defee daal nañ koy jàpp nii rek moom daal juróom benni fan ci Saxbaan xam naa sax borom Tuubaa noo ngi koy ñaan biir yi ñëm su soobee borom Tuubaa mu defal mu gën a yaatu mu nekk bis bu yaatu boo xam ne addina sépp daal dana yëg ne borom Tuubaa moom bis bii la ñibbisi woon te yooyee xëy na jëwriñ yaa ngi ci yàlla na fi borom Tuubaa bàyyi fii ak déwén ak déwén yi ca topp ak yi ca toppaat te lu ñëw ànd xéewal xaalis bu baree bari ak jot akuk wér akuk man akuk fekke waaye ak bëgg borom Tuubaa gu yokk saa xiran wa bàtti nan waaye noonu itam la ñuy bereel am nuyu akub siyaar nag sëñ Fallu Gasama mi nga xam ne mooy jëriñu communication am pas-pas loolu ci liggéey bi ak ñim àndal liggéey bi yëpp ak mboolem commission li ko dalee ci numéro 1 muy liste yi ba numéro 10 ñëpp siyaar nañ leen waaw ñëpp rek dugg nañ ci siyaar booba waaye ñi nga xam ne tam dëgguñu carte membre ñëpp siyaar nañ leen waaw ñëpp rek siyaar nañ leen kon xam naa dañuy wàcce kàddu yi wa aaxiru saltina xanaa jërëjëf ci borom Tuubaa wàcce kàddu yi ba gaaw bi ñu jëm soo dellusee ñu ubbi beneen bunt rek